رب كريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا الحمد لله وكفى وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى وعلى آله وصحبه وخديم أهل الوفا mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii di bisub dibéer juróom-ñeenti fan ci Ramadan 1441 waa daayiratu muxaddamatul xidma ñoo dellu siwaat ak yéen ci seen jataay yu tedd yi ñuy baaxoo di am ak yéen di tàmbali suñu wax sant suñu boroom di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan suñu boroom mu bàyyil ñu fi suñu kilifa gu tedd gi sëriñ Muhammadul Muntaxa xafidahullahu wa raa ak mbooleem jëwrinam yépp di jiital seeni kàddu yi cant ak i ngërëm ci mbooleem ñi nga xam ne teewoon nañ jataay yi ci bi weer wi tàmbalee ba noppi ba léegi di leen sant ci itte jeeg jataay yu kawe yi ñu fi def ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci njiital sëriñ xaafiya ak mbooleem membre yi Muxaddamatul Xidma yëpp tey nag seen jataay ñu fas yéene ko ànd ak sëriñ Mbàkke Ñang al ustaas sëriñ Mbàkke Ñang sëriñ Seex Mbàkke Ñang moom sëriñ Moodu Maamun Ñang al aalimul allaama di ki ñëpp ku ñëpp xam ci dëkk bi di mbokkum ñëpp di it mu fattis ci raison bi nekk Jurbel di ku ñëpp xam ci majaal bi di it ku jataay bi miin lool ñu ànd ak moom tey ci temu bëgg a taxaw ci aayab suñ borom boobu muy ñuy wax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ci suratu Rahd aaya 11 maanaam saaru 13 aaya numéro 11 thème bi kon moom mooy at-taxyiir al-ijtimaa'i noonu la koy tënk at-taxyiir al-ijtimaa'i yi muy ni mu koy toftalee nag bokk na ci mooy soppit yi nga xam ne danay am ci wàllu société bi soppiku yi am ci société bi moom mooy jëmmi thème bi kon nag dana ñëw ci xamal ñu lan mooy concept bu at-taxyiir changement ak soppeeku yi nga xam ne day faral di am ci société bi seeni concept yi ñu am nan lañ ko mën a dégg ni ñu ko mën a dégg ak ay soppeeku buy am mandarga yi koy wane mandarga yi nga xam ne moom moo koy wane ak yi nga xam ne ay soppeeku bu koy am da koy jagoo ak bu ko defee aaye boobu nga xam ne moom la tënkoon thème bi mu daal ci taxaw def ci benn dirasa bu xaw a leer bu xaw a yaatu ca xam ngeen ne aaye boobu moom la borom xam-xam yi di tudde qaa'idatu taxyiir muy inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim moom la usul yoone yi tuddee qaa'idatu taxyiir kon noonu la ñu fas yéene seq ak yéen jataay bi dañu bañ a guddal ñu jox al ustaas sëriñ Seex Mbàkke Ñang mu ñëw ci tafadal al ustaas maskura ci kàddu yi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi din ñoo ngi ziare kilifa yi yépp yi ànd ak ñun jotaay bi ci seenu teewaay ak yi ànd ak ñun ci dànd jaare ko ci jumtukaay yu xaral yu bees yi ziyaara bi ak nuyoo beeg ndokkeel bi yépp ci weeru koor bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla mu gën ko fee yàggal ci wéral ko te eggaleel ko naal yi mu am yépp ci yoon ak ci lislaam bi ak ci njaboot gi yépp di nuyu di ziyaara tamit waa daayira bi yépp ci njiital sunu kilifa
Sëriñ Afia Buso di rafetlu it jotaay yi ni muy tëddee, di rafetlu mbooleem taxawaay yi nga xam ne daayira bi am na ko ci jumaa ji, rawatina tamit ci weeru koor bi ak ci tolluwaayu réew mi fu mu nekk nii. ñuy ñaanit ci tàmbali bi ci barke weeru koor wi ak ci barke borom dëkk bi, ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, jàngoro ji nga xamante ni moo lëmbi àdduna bi ci sunum réew mucc ci, mi ngi ci biir, mu teggi ko nu mu gën a gaawe. ñi ciy jiitu ci nekk ay julli Yàlla yërëm leen, ñi mu dal ca jóguguñ mu delloo leen ci seeni njaboot, ñi mu dalagut mu musal leen ci. di am mbégte it niñ ko daa amee rek ci cëral gi ñuy cëral ci bokk ci waxtaan wi ci jotaay bi. ren nag li ñu mbokk yi santoon ñu weccante ci ak ñoom xalaat mooy wàllu soppi aw askan, doxeenu askan, dundiinu askan, muy at-taxyirul ijtimaai. ci tomb yi nga xam ne Sëriñ Saliou tudd na ko, incha allah ci lañ ko nar a tëralee. danañ wax soppi, changement social, soppi ci wàllu dundiin wi, doxeen wi, luñ ci jublu, ci yan anam lay feeñe, yan la ràññeekoo, ak yan bind it lañ mën lenn ci bind yiñ mën a jële ci aaya bii di inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. incha allah ci anam bu dëppoog li ñu may ci waxtu rek danañ ci jéem a xaj-xajal li ci xaj. ni nga xamee ne moom nañ ko xamee, al mujtama al insaani mooy nit ñi fi ñuy dund, aw askan, bokk na ci li mu gën a ràññeekoo mooy du taxaw ci wenn melo. jamono bu ci nekk nit ñi ko séq dañuy jëflante ci seen biir, nit ki di jonjoog li ko wër mooy environnement bi. loolu tax soppeeku di am jamono bu nekk. nit it ni ko yàlla bindee mu am ay yëg-yëg, am xel, am xol, di am lu muy bëgg ak lu muy bañ. yaramam it di soppeeku jamono bu nekk, tax moom it fu mu nekk ay aajam di soppeeku ba tax environnement bi du mën a taxaw ci benn barab. kon bokk na ci melokaan yi société yi, doomu aadama yi, askan yi nuróole yi ci gën a fës mooy ñoom ñépp askan woo mën a dem fu mu mën a nekk du taxaw ci wenn melo, faaw ak soppeeku du ci am. soppeeku nag ak soppi ñaari mbir yu bokkut la. soppeeku mbir mi mooy soppeekul boppam, donte danga koo bàyyee noonu, waaye bu dee soppi nag dafa am kuy taxaw ngir soppi ko. ndegam noonu la mel nag, àdduna bi am na ci ay kuréel ak i réew yu am doole yoo xamante ni xam nañ ne aw askan du taxaw ci wenn barab, ba tax ñoom it fuñ toll dañuy bëgg di dox di jëm ci seeni bëgg-bëgg, di lijjanti seeni intérêt, egg ci foo xamante ni dana leen jaral yëngal yeneen askan, dugal fa seen loxo jaxal ko ngir seeni soxlawu mën a faju foofa. yooyu it mu doon loo xamante ni mi ngi am ci àdduna bi. mu mel ne am na nit ñoo xam ne daal ci gàttal buñ doon am noon dañ naan seenug noonu mooy jàmm, ndax bëgguñ jàmm am fenn, ndax seeni intérêt yi ñuy daw jëm bu jàmm amee duñ ko mën a lijjanti. li ñuy bëgg barab bu nekk ay yëngu di fa, barab yu bari ay yëngu di fa am, xat-xat di fa am, ba tax ñu mën caa jaare faj seeni soxla. loolu it di ab xalaat boo xamante ne lenn ci waa àdduna bi dañ koo gëm, muy li ñuy tuddee siraaul xadaaraat, mooy ni civilisation yi, culture yi fu mënuñoo dëkkandoo ci jàmm nii, fuñ toll xëccoo day am, fuñ toll xëccoo day am, waaye mënuñoo ànd nii rek jàmm di am nii ca xëccoo amul. siraaul xadaaraat yooyu nag daa am ñoo xam ne loolu lañ gëm, di ko théoriser, di ko gëmloo nit ñi, ca ñooñu
bokk na ci ki ci gën a fës bu fekkee indiwu ko fi it muy Samuel Huntington doon benn américain boo xamante ne moom théorie boobu moo ko indi. jàpp na ni daal culture yi ak xadaaraat yi xëccoo ci la ñuy nekk ko ëpp doole sa moroom rek mëdd ko jàll. ci loolu lañ sukkandiku ba jàpp ne àdduna bi it ak dal dana fi gën a néew ci xëccoo yi am ëllëg yi ci ëpp wuute ci wàllu gisiin moo koy lal, wuute ci wàllu culture, wuute ci wàllu ay aada ak cosaan ak civilisation moo koy waral. waaye du doon rek ay xëccoo ci wàllum koom donte mën na caa bokk, waaye li ci ëpp mooy wàllu culture, wuute ci ay xadaaraat ak i saqaafaat moo koy waral. su fekkee ne nag adduna bi am na ci ñoo xam ne foofu lañ toll ci gisiin wu juunu ci jàpp ni adduna jàmm du fi mën a am, su ko defee kon faaw xëccoo am, kon it dafay laaj kenn ku ne kon waajal boppam ci adduna bi doxee noonu. rawatina ci jamono jii ñu toll nga xamante ne jàngoro ji lëmbee adduna bi soppi fii lu bari ci aw doxin, ci ay barab yu bari, soppi ay dundin, tàqale ay njaboot yu baree bari mu indi ko fi. ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci doxinu adduna bi di ci xalaat nee nañ bu jàngoro ji jàllee faaw adduna bi ñu xoolaat aw doxinam ak tëralinam, réew yi seen diggante ak seen jëflante yi danañ ko xoolaat. bu fekkee ne nag foofu la adduna bi toll, rawatina nag réew yu ndaw yi ñoom ñoo war a gën a waaj. kuréel yi nga xam ne tamit dañoo bokk luñ gëm, bokk fuñ jëm, bokk bëgg-bëgg, ñoom it war nañoo waaj, ndax buy soppeeku di amaat fekk leen ñoom ñu xalaat ci waajal seen bopp ba soppit yooyu mbooyam bi du leen yóbbaale. yooyu yëpp nag incha allah ci tomb yi ñu waxoon rek ci lañ koy tudd. di ci dellu ci fii suñu borom di wax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kon soppeeku mooy lan, wala soppi mooy lan? soppi at taxyirul ijtimaai, soppi doxinu askan, dundinu askan. ci tàmbali bi dañuy wax ni aw askan fi muy juddoo ci ñaari mbir lay doon, mooy ni nit ni ko yàlla bindee mënut a dund moom dong ay aajoom di faju ci lépp te du jëflanteeg kenn, du soxlaal kenn, loolu mënut a nekk. loolooy taxit faaw mu dem ci ay moroomam, kon faaw ab daje am. bu daje amee aw askan da ci daal di juddoo. bu daje amee nit ñi ak seen ni leen yàlla bindee, seeni bëgg-bëgg yu wuute, seeni gëm-gëm yu wuute, léeg-léeg ay fenqaloo du ci mën a ñàkk. loolu tax ñu war a tëral ay tëraliin yoo xamante ne dafay xàjji nit ñi, di leen nos ngir jàmm di gën di am, muy ay loi ak i tëraliin. kon ñaar yooyu ñooy daje aw askan door a mën a am. su ko defee nag loolu it Ibnu Khaldun doonoon boroom xam-xam bu mag, bokk ci ñi gën a ràññeeku ci wàllu histoire ak yu demee noonu, moom moo ko wax. daal di nag ni société du mën a taxaw ci wenn melokaan, ni nga xamante ne tamit nit du mën a taxaw ci wenn melokaan. bu juddoo ba keroog muy génn àdduna soppeeku bu du taxaw lay nekk, soppeeku bu du taxaw, donte du ko yëg, du ko gis ci bët, du ko mën a laal ci yaram, waaye ku dëkk moom ku nekk xam ni kii mi ngi soppeeku nu mu juddoo woon. bu amee juróomi at wala lu ko yées sax, lu waxtu jamono di gën di dox danañ gis ci ay ci moom ay soppeeku. noonu nit di soppeekoo nag bu ñu dajee it fa ñu nekk noonu la fa soppeeku googu di am. kon soppeeku daal mën nañoo wax ni mooy wala soppi ak taxyirul ijtimaai mooy soppi tërëliinu askan wi, soppi rôle yi, soppi taxawaay yi, soppi gëm-gëm yi ak valeur yi ci aw doxinam muy ànd ak jamono. bu dee soppi gu baax moom la ñuy wax ak jëm kanam ak yokkute. bu dee soppi goo xamante ne ak dellu ginnaaw la, loolu la ñuy wax taxalluf, sous-développement ak dellu ginnaaw. soppeeku yooyu yëpp nag di laal mboolem fi ñuy dund ci la nga xamante ne mënees na koo gis mën cee teg loxo, muy ay maddiyaat, lu mel ne ki jëflante yi, lu mel ne ki tegginu lekk, tegginu waxtaan, jokku mbokk
ak teggin ya ca aju ak col waxiin jëflante taxawal ay njaboot ak yooyu yëpp ay soppeeku da ciy am ñu mën koo gis. waaye soppeeku it day am ci xalaatiin yi jëmm ju nekk na muy xalaate day soppeeku lu mu gën a yàgg ci àdduna. bu ñu dajaloo it nekk mbooloo seeni xalaatiin li ñuy tudd al aqlul jam'i yi mooy xalaatiinu mbooloo mi dafay soppeeku. kon soppeeku boo ko xoolee ci jëmm day am ci jëmm ji ci xalaatiinam ak ci yaram wi, waaye boo seetoo ci mbooloo mu daje it fañ nekk day soppeeku seeni xalaatiin ak seeni gëm-gëm dafay soppeeku. nit nag am ci wàll goo xam ne nanguwut soppeeku. nit ñëpp ñoo ko bokkule fu mu mën a nekk fu nit ki mën a nekk day ànd ak moom ñëpp nuróole ko. nit it jagoo ko bokku kook mala lu mel ne ki ree ak jooy loolu nit moo ko jagoo. mala du ree mala du jooy waaye nit moo jagoo loolu. nit kooku ko jagoo nag ku ñuul ka ku weex ka ki dëkk Afrique ki dëkk Europe ki dëkk feneen a ci yam foo fekk doomu aadama ñaar yooyu day ànd ak moom. mu am yeneen melokaan yoo xam ne nit a ko jagoo waaye da ko bokk ak mala muy yëg-yëg yëg xiif yëg mar tiit bég loolu nit ñépp fuñ mën a nekk ñoo ko bokkule waaye nit it da ko bokk ak mala. loolu nag yii nga xamante ne dafa nekk ci nit muy yëg-yëg bég wala boog ay reek ay jooy ak yooyu nga xam ne yàllaa ko sàkk taqale kook nit foo ko mën a fekk ko ak moom loolu taxut ñuy wax soppi. loolu moom mu ne su ko soppi ci doomu aadama waaye yi ñuy soppi mooy ay xalaatiinam yi ñuy soppi mooy ay gëm-gëmam yi ñuy soppi mooy ay yëg-yëgam ngay mën a fexe ba am ci jeexital. kon yi nga xam ne moo nangu soppi moo tax ñuy wax. loolu nag nit ki nekk ku yàlla bind mu amum xel di xalaat di yëg di xam di fàtte loolu mooy tax moom it soppeeku googu di ànd ak moom fu mu toll. kon aw askan boo ko xoolee lu mu nuru ni doxut wala soppeekuwut ma ngay soppeeku. Sénégal gi boo ko jëloon dellu téeméeri at ci ginnaaw na buñ la wanoon netaal ya image ya nam meloon boo ko dendaleeg nii mu mel jamono ji da nga gis ni soppeeku na. naka noonu tamit fii ak juróom fukki at ci kanam boo fobee nii ñuy dunde fu mu ne dendale ko na ñuy ñëw fii ak juróom fukki at ci ginnaaw ci kanam di dunde danañ gis ne ak wuute dana fi am. kon lu mu nuru ni dox bi yeex na wala soppeeku amul nañ xam ne mi ngi am waaye léeg-léeg dafay yeexaay goo xamante ne ku defu ndànk sax da ngay jàpp ni soppeeku amul. soppi nag doon mbiru doomu aadama bu ñuy wax soppi aw askan soppi environnement nit moo koy def waaye mala du ko def. mala yi àll ba ñuy dund bu fa doomu aadama demul bàyyi leen fa ñoom kese lu yàgg-yàgg doo dem ba fekk fa ay bâtiment yu taxaw lu yàgg-yàgg doo dem ba fekk fa ak garab guñ gor daane ko lu yàgg-yàgg doo dem ba fekk fa ay autoroute wala ay nangam. mala du soppi barabam ci ni ko doomu aadama yi defe bu fa doomu aadama raxul rek na mu meloon lay mel ñoom dañuy dund foofu ndax ci yëg-yëg lay dund waaye du dund ci xalaat. bu dee doomu aadama nag day dund ci yëg-yëg ba noppi di dund ci xalaat. looloo tax sax ñenn ñi jàpp ni doomu aadama ay tolluwaayam ay yëg-yëgam ay bëgg-bëggam moo koy poussé ci mu xalaat di soppi fi muy dund. loolu am na ñuy xalaate noonu ñu mel ne ki Karl Marx yu mel noonu jàpp ni doomu aadama daal ay soxlaam moo koy tax a xalaat moo koy tax a soppi. waaye am na ñoo xam ne tamit leneen lañ gëm. kon soppi mbiru doomu aadama la du mbiru mala. lu ñuy bëgg la jublu ko tamit su fekkee ne dafa am foo bëgg askan wi dem fa. su dul loolu askan wi day soppeeku nii rek ca du nosu mën naa nekk ak dellu ginnaaw mën naa nekk tamit ak jëm kanam ci loo xam ne waaye du nos bu boobaa. bu fekkee ne dañ koo nos daal nañ jàpp ni mbiru doomu aadama la ca mbiru bëgg-bëgg ak yëg-yëg ak nosin faaw mu lal ko. looloo tax yàlla it ci biir alquran al karim
muy wax mu tudd baatu soppi ba noppi mu ñëw ci ay maanaa yu wuute. bokk na ci maanaa yi nga xamante ne soppi indi na ko ci biir ñëwee na ko ci biir alquranul karim mooy ne am na foo xam ne mooy soppi bindiinu yàlla wala soppi aw melo ci lu yàlla bind. taxyiru xalqillah aw sifaatin fihim, foofu yàlla mi ngi wax wa qaala la taxidanna min ibadika nasiban mafrudan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurrannahum fala yubattikunna aadaana al an'aami wala amurrannahum fala yugayyirunna xalqallah. foofu soppi bindub yàlla wala soppi lenn ci melokaani bindub yàlla, mel ne nit ki bënn noppam wala bënn bëkkanam, mooy yaa ngi soppi loo xam ne yàlla defu ko fa woon ci lim bind, ak yeneeni message yu ci mën a ñëw. ñëw na it soppi ci maanaam weddi, soppi diine yàlla indi diineem nga weddi ko bañ koo gëm, wala nga ne gëm naa ko ba noppi soppi lenn ci ay àtte ya ca nekkoon. fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim walakina akthara annaasi la yaalamuun. kon ñaareelu maanaa ci boo xam ne baatu soppi bu ko alquran waxee dana ko dikkee soppi weddi diine wala soppi lenn ci attey diine. ñetteelu maanaa boo xamante ne baatu soppi ñëwee na ko ci alquran mooy weddi njekk, mooy fii sunu borom di wax dalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna allaha samiun alim. yàlla dafay wax ne dana bu joxee nit teraanga njekk feek nit kooko soppi wut aw xalaatiin ak doxiin ca njekk looga da ko cay bàyyee xéewal googa, waaye saa bu weddi njekk dugg see yàlla daf koy da cay daal di dugal loxoom. bu dee ak xéewal mu ñàkk xéewal googa, bu dee wér-gi-yaram mu ñàkk wér-gi-yaram googa, ndax kiñ ko defal dafa weddi njekk. muy ñëwit ci wàllu ci beneen maanaaw soppi sa xalaatiin, taxyiiru maa bi anfusi naas, ni nit ñi xalaatee ak ni ñuy gisee nga fexe ba soppeeku am ca. foofu la sunu borom di waxe inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. duma soppi li aw nit di dund li feek soppi wuñ seeni xalaatiin ak seeni doxalin yi ñu gëm. li feek loolu amul dama leen di bàyyi ca lañ nekk. nga xam ne foofu yàlla bëgg na fee wax ni mën na maa jàppandal nit ki ak soppeem, waaye dafay fekk moom it mu jaar ca yoon wa ba def ci ab jéego. loolu danañ ci dikkaat mu gën a leer. kon yooyu yëpp dafay wane ne rek soppi aw askan, soppi environnement fi ñuy dund, faaw am ku nekk ci ginnaawam ca doomu aadama lay doon. wax nañ ko léegi ci ginnaaw, mala du soppi, waaye doomu aadama mooy def fu mu joox fu mu nekk bu fa yàggee tuuti ak soppeeku am fa. fu mu nekk nii sunu maam yi ñi doon dund juróom-benn fukki at ci ginnaaw, néeg yañ doon dëkk, jumtukaay yañ doon jëfandikoo, mbubb yañ doon sol, dàll yañ doon sol yépp, jumtukaay yañ doon demee jóge ci barab dem ci barab yépp, boo ko indee ci jamono ji ñu toll da nga gis ne ak soppeeku am na fi. bu njëkk aw xàll moo amoon ñu daa dox, wala nga war ak jur, fas wala mbaam wala yu mel noonu. léegi nag ay ginnaaw bi ñu dem ba mu yàgg tali am, tali bu simple, dem ba mu yàgg ay autoroute am, doole si fekk si li fi amoon. nit daw jëfandikoo jaww ji, ñu dem ba mu yàgg ay avion am. nit géej gi mënu ko woon a jëfandikoo ci dem ak dikk, ñu dem ba mu yàgg ay bateau ki gaal ak ci yoo xamante ni dafa wuute lool ci luxe bi ak rafetaay ba ak kaaraange ga yépp am ci. kon boo delloo ay at ci ginnaaw nañ doon dundee ci anam yépp, boo ko nattee ci fii ñu toll da ngay gis ne ak soppeeku dafay daal di am. su ko defee nag soppeeku guy am gu nekk kon nit ay taxaw ci ginnaawam mu doon ab xalaat mu taxaw ngir jëmmal ko.
mu war a mën a nekk gëm-gëm bu mu bëgg a soppi, bu fi nekkoon mu bëgg koo soppi wala bu fi nekkutoon mu bëgg ko fee indi. ay xiyam mooy ay valeur yu fi nekkoon mu bëgg ko fee dindee wala mu bëgg koo soppi wala mu bëgg caa dolli, wala ay jikko, yooyu yëpp nit da koy def. saa bu koy def lenn ci yooyu mooy tax mu bëgg a soppat di am. léeg-léeg nag nit dana ko def ngir njariñol boppam kese, du xool sax la mën a jural askan wi ci ay jeexe. loolu mooy waral yenn réew yu am doole yi di dugal seen loxo ci dundiinu réew yu néew doole yi, di ko jax-jaxal ngir man faa jële njariñ. réew mu ndaw mu am pétrole lool, mën ngaa gis réew mu am doole dugal fa loxoom fexe ba jàmm du fa am ak dal du fa am, mu mën caa profitoo jël pétrole ba lépp wala mu jël koom ma lépp, ak yeneen ci ay misaal yu mën a am. mën ngay gis ay kuréel yu bokk lu ñu gëm, am kilifa doon benn, am ñoo xam ne loolu neexu leen, ñu bëgg koo soppi, fexe ba dugal fa ay xalaat, di fa yëkkati ay kàddu, fexe ba ak dal du am. su ko defee yëngu-yëngu am, ñu mën caa jaare soppi yéen bëgg a soppi. bu fekkee ne bennoo gi ñu bennoo woon am lenn njiit, ñu fexe ba kenn du topp kenn du diglu kenn, lépp jaxasoo. su ko defee ñooña nekkoon ci jàmm nosu woon mujj yam ak ñu bari ci ñoo xam ne amatuñ kilifa, nekkuñ benn, dunduñ ci jàmm. soppi yooyu nag ci wax la gën a yomb ci jëf, ndax dafa doon loo xamante ne lu compliqué la. doo jël menn mbir rek soppi ko mu jeex, waaye dundina doomu aadama yu baree bare dafay ràbbaloo. xalaat yi day ràbbaloog jëf yi, di ràbbaloog gëm-gëm yi, di ràbbaloog wax yi. wàllu wér-gi-yaram day ràbbaloog wàllu lekk geeg naan gi, wàllu lekk ak naan gi day jokkoog wàllu mbay mi. yu amut lenn loo xam ne da nga koy jël rek ni ko cuqet mu mën a beru moom doom nga saafara ko wala nga def ci la nga gi. faaw duggante dafay am. loolu nag mooy tax mu jafe pour nga bëgg a soppi ci aw askan, la ngay soppi dafay bari lool. boo gisee aw askan ñuy def xeetu jëfin, nga bëgg a soppi jëfin yooya, doo egg si tere leen ko noonu rek, waaye la tax ñu di ko jëf faaw nga soppi ko mooy xalaatin yi. bu xalaatin yi soppeekoo jëf ya soppeeku. bu dee ay waxit, bu xalaat ya soppeekoo ak gëm-gëm ya, wax ya dana soppeeku. kon du ne rek da ngay jubali ci menn mbir rek soppi ko mu jeex, waaye dafay doon mbir yu bari yu lënkaloo yoo xamante ne boo koy soppi ci yépp ngay liggéeyandoo. su dul loolu du mën a nekk. waaye fi nga xam ne daal fi la centre bi nekk moom mooy markaz bi, foofu nga xam ne ku ko laal moom yu bari mën a soppeeku mooy xelu doomu aadama ak xolam, ci gëm-gëm bi ak ci xalaateen yi. boo fexee ba foofa soppeeku, ay jëfam ak i waxam ak dundinam ak jëflanteem ak ñi ci des yépp dana am ak soppeeku. mu doon mbir moo xam ne kon lu compliqué la simple, neexut a def, ndax dafay laaj waxtu. mënoo ko def ci benn bis, ca du jëfi kenn nit it. du kenn nit rek mooy soppi ni ko neexe, waaye daf koy ànd ak mbooloo moomu nag tamit dañuy wuute ci seeni niveau, ci wàllu xalaatin, ci wàllu xam-xam, ci wàllu gëm-gëm, ci wàllu pësteef ak yitte. wuute yooyu nag moo tax it jafe-jafe bi di gën a am ci seenub ànd. mu laaj waxtu kon, laaj it xalaat bu jan, bu ñor, bu ñi ko séq ñëpp dégg ba noppi jógandoo boole ko yitte ci ngir jëmmal ko. loolu buñ ko defee ba soppit yi di am, ci yan anam ci la soppeeku di feeñe, fan la ñuy xamee ne soppeeku am na. te loolu mooy tomb ñaareel bi, mooy mazahiru taxyir al ijtimaai. soppeeku yooyu danañ ko mën a gis ci ñaari niveau, ci gàttal ci ñaari niveau. danañ ko mën a gis ci lépp lu aju ci loo xam ne danañ koy xool di ko gis, di ko làmb, di ko daj, muy maddiyaat yi, mooy li ñuy wax matériel. foofu soppeeku bu amee cim réew, ci aw askan, foofu dana ko laal. ci foofu ma ngay feeñee ci seenu dëkkiin, fa ñuy dëkk kër ya naka lañ koy tabaxee, nu mu bindoo, ndax ay néegu ñax la wala lan la, wala ban la, wala ciment la, ay bâtiment la, nu mu bindoo. foofu soppeeku dafay am.
kem ni jamono di doxe jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci biir kër yi dafay soppeeku ni jamono di doxe amoon na ay jamono rajo amutoon ñu dem ba mu yàgg mu am ñu dem ba mu yàgg amagu rajo ci boppam ay marque ay façon di ci feeñ télé amutoon ay jamono dem ba mu yàgg mu am dem ba mu yàgg yu bari feeñ téléphone yi amutoon dem ba mu yàgg mu feeñ dem ba mu yàgg ay façon di ci feeñ noonu lañ koy def jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci kër gi yépp ak soppeeku da ciy am nit nam daa fegoo ci tàngoor ak cib sedd ci ay jamono yu yàgg boo ko dendaleeg jamono yi dafay daal di wuute da ngay gis ni pexe yu bari ak jumtukaay yu bari feeñ na ci nit ni muy aaroo ci tàngoor ak ni muy aaroo ci ab sedd muy jumtukaay yi nekk ci kër yi moom it dafay gis bu njëkk courant amutoon léegi courant am na loolu it ak soppeeku la ci am ak courant dafay jeexital ci dundeenu nit ki dafay tax nam daa teel a tëdde du ko teel a tëdde ay liggéey yi desoon ci bëccëg gi mu mën ca wëy di ko defaat ci guddi gi ci bu njëkk ba courant amagutoon am na nu mu doon dem bu jant sooy ñëpp dañuy daal di tëri loolu it dafay jeexitalaat ci njaboot yi ndax ñiy dencante buñ demee ba jant soo amatuñu liggéey lëndëm na la fay des mooy ñu tëri dañuy am ci waxtu woo xam ne jege dafay yomb kon foofu njaboot gu bari dafay daal mën a juddoo waaye bu dee ci jamono ji nga xam ne courant am na mbir yu bari ci bëccëg gi sax du la doy guddi gi da ngay woyaat yaa ngi ci internet bi yaa ngi ci ordinateur yi yaa ngi ci téléphone yi yaa ngi ci whatsapp yi ak yeneen ak yeneen dafay mujj jot gi way dencante yi daa am di jege jot googu day gën a néew ba loolu it mën naa jeexital ci njaboot yi foo mënoon a amee ñaar ba ñett ci ay njaboot wala juróom benn jëm fukk mën ngaa am sax ay benn wala sax léeg-léeg mu bañ faa ñëw su ko defee nga gis ne kon jëm mu amee courant rek yi muy jeexital yu baree bari la ci économie nit ki ak ci dundiinu njabootam dafay jeexital ak ci dundiinu boppam moom ci boppam kon jumtukaayu biir kër gi da ciy feeñ col gi soppeeku yi da ciy feeñ ci mooy ci yiñ mën a xool gis ko man ko laal daj ko bu njëkk yére yañ doon sol ak na solu jafe woon bañ daa wax ni léeg-léeg ak kër menn mbubb moo fay am mbubbum waajtaay kuy dem barab moom ngay sol loolu boo ko dendaleeg jamono ji da nga xam ne ak soppeeku am na ci yëmatuñ ci lii lu ñuy sol mi ngi fi waaye dañ cee dugal sax yeneen pexe ci wàllu taaral ko ci wàllu qualité bi ak yeneen ci noonu it ci wàllu taaru yooyu yëpp jumtukaay yi nit di jëfandikoo ngir yokk ab taaram rawatina ci sunu wetu côté jigéen ñi yooyu it ak soppeeku dafay am yoon yi dem beeg dikk bi soppeeku da ci am wax nañ ko sànq bu njëkk yoon bu jub sax amoo ko léegi nag dem nañ ba ay autoroute ak yeneen am fi ci loolu anam boo ko laal rek da soppeeku yi dafay am ba ci xaalis bi ñuy jëfandikoo soppeeku da ciy am na ay billets yoo xamante ne amoon na ci ay at ci ginnaaw amatul fu mu nekk nii remplacé nañ ko indi nañ yeneen ay pièces yu amoon amatul indi nañ fi yeneen ak yeneen yoo xamante ni misaal yi ñu ci mën a joxe bari na lool ci loolu mooy soppeeku ci wàllu matériel ay jumtukaay ci wàllu dundin ci wàllu kër ak yooyu yëpp dafay kii loolu nag firiwut ni saa bu soppeeku amee ci anam yooyu ci liy nuru ak jëm kanam dafay garanti ni nit ki dafay nekk ci ak dal ak kaaraange ak sécurité ak texe déedéet du forcément nit ki mën naa am ba du jeexal ci àdduna ca nekk ci fitnay biir fitnay xel ak fitnay ngëm loolu tax ngay gis ci yenn réew yi koo xamante ni day am barabu liggéeyukaay am alal ju baree bare di jël ay nit di leen liggéeyloo jékki-jékki xaru nga xam ne kon ba léegi ginnaaw bi mu amee jumtukaay yooyu ak alal jooju teewut yëg na lu des lu mu bëgg ci mënulu ko boppam te jàpp ne ni ñàkk na ci yaakaar ne duutu ko amati ba tax muy xaru kon amuk matériel tekki wut ni nit ki faawu mu am li ñuy wax saada mooy xel mu dal ak kaaraange déedéet tekki wu ko waaye rek dañuy joxe misaal nag ni ci anam boobu ak soppeeku dana fi am ci mu doon loo xamante ni ñëpp a koy gisandoo jumaa ji ñu nekk rek boo delloo fanweeri at ñeent fukki at ci ginnaaw nam meloon ak nii mu mel léegi soppeeku yu bari am na fi noonu it mën nga ko wax ci yeneen barab
nga jël nag beneen anam boo xamante ne ay soppeeku dafay am ci loo xam ne doo ko xool di ko gis doo ko làmb di ko daj waaye dana am luy firndeel ni ma ngay am ci misaal ak màgg mosoo gis kenn kuy màgg jamono bi muy màggee nga gis ko musta am du ci gàncax gi du ci mala yi du ci nit waaye mënoo weddi ni nit màggul ndax am na luy firndeel ni nit ki mi ngi soppeeku ca loola la ñuy tuddee ak màgg loolu nag noonu lay amee ci xalaat yi da nga xamanteeg nit ay at gis ni kii nam doon xalaate démb ak bërki démb wuute nag nii muy xalaate léegi nga xamoon ko bërki démb ngeen tàqali ko nga gisaat ko da nga gis ne nam doon xalaate wuute nag nii muy xalaate fu mu nekk nii ca wuute xalaat googu dafay feeñ ci wuutey jëf yi nam doon jëfe démb mën naa wuuteeg ni muy jëfe tey ndax nam doon xalaate moo wuuteeg ni muy xalaate nit ki la mu gëm dafay feeñ ci ay jëfam kon ci anam boobu nag ci la am ay gëm-gëm yoo xamante ne amoon na dem ba mu yàgg amatul nit ñi gëmoon nañ dara dem ba mu yàgg dutuñ ko gëmati wala loo xam ne gëmuñ ko woon mu jékki-jékki joox si fi ñu gëm ko nangam lañ daa xalaate ba mu yàgg ñu soppi ko xam nga kenn ku ne ci ñun dafa am xelum boppam waaye ñun ñëpp buñ dajalooy dafa am lu ñuy wax al aqlul jam'i mooy xelu mbooloo mi buñ jooyalee seen xalaat fu mu gën a jëm loolu la ñuy tuddee xalaatiinu mbooloo mi bokkut ak xalaatiinu kenn ku ne ci ñun mbooloo nga ne nag su ko defee loolu mooy mën a tax ñu naan sénégalais yi day nii la ñuy xalaate lii mooy seen melokaan lii mooy seen jikko ndax ci wàllu culture xalaatiin yooyu dafay feeñ ci seen wàllu doxalin seen wàllu jëflante seen wàllu colin ak seeni teggin nga dem ci weneen askan seeni xalaatiin ak seeni gëm-gëm feeñ ci seeni doxalin ñun ci suñu wàllu gëm-gëm ñu nekk ay jullit gëm giñ nekk jullit dafay feeñ ci ni ñuy lekki ni ñuy naane ndax dañuy diina def naa ñu lii mooy tegginu lekk ñu jàpp loola booy lekk na nga lekke sa loxo ndeyjoor na nga wax bismillah la ngay lekk na dagan na nga def nii na nga def naa nga dem ci ñeneen ñoo xamante ni duñ ay jullit lañ gëm may leen ñuy lekke neneen di lekk ay lekk yoo xam ne jullit bi du ko lekk sañu ko di lekke càmmooñ ci jullit bi du lekke càmmooñ ci lu dul ngànt buy lekk ay bismillah du ko ca fekk bu noppee alhamdulilah du ko ci fekk yooyu yëpp li koy waral mooy ab xalaat bu nekk ci yow ak gëm-gëm boo xam ne mooy tax saa bu waxtu lekk jotee nga delloo si xeetu jikko yooyu xeetu jëfeen yooyu noonu it nga lay amee ci anam yépp sa dëkkandoo nooy jëflanteeg moom nooy jokke mbokk nooy lan nga sañ a sol ak loo sañta sol loo sañ a lekk ak loo sañta lekk loolu lépp li koy waral mën naa sax wuuteeg sa bëgg-bëgg waaye sa gëm-gëm bi moo tax moomatoo sa bopp ci lekk lu la neex wala wax lu la neex wala dem fu la neex kon xalaatiin yooyu ak gëm-gëm yooyu boo mënee fexe ba soppi ko ci aw askan da nga soppi seeni jëfleen seenu dundin da nga soppi seeni jëflante loolu nag soppit yooyu di am foofu nag ci wàllu culture bi ak ci wàllu aada yeeg cosaan yeeg ci wàllu valeur yi mooy waral ay baat yu bees di ñëw li ñuy wax ay concept ñu am démocratie am ay jamono yoo xam ne xamuñu woon lan mooy démocratie ñu xëy ñëpp àdduna bépp naan démocratie wàllu liberté yi mooy sañ-sañ yi nit ay sañ-sañam liberté yi ñu indi ko donte mi ngi foon ñu yaatal déggin wi wàllu déggin ci wàllu njaboot mi ngi fi woon waaye ñu indi déggin wu bees ci njaboot foofu danaa fi joxe misaal kese njaboot amoon na naka jekk ndax mooy tax aw askan am waaye la cay cosaan mooy góor ak jigéen ñooy ànd ci turu benn gëm-gëm ngir dimbalante ci seen biir ngir taxawal njaboot juddoo ci kon baat bi mi ngi fi woon jëf ji mi ngi fi woon waaye ci doxinu jamono ak soppit yi ñuy soppi ci xalaat yi ak ci gëm-gëm yi moo tax ñu ne kon dañoo war a yaatal déggiinu njaboot ñu ne kon njaboot buñ ko tënkati ci góor ak jigéen guy ànd ci wàllu pas-pas rek wala wàllu taxawal njaboot waaye ñaar ñu ànd ñu nekk ci turu sëy nañ jàpp ni taxawal nañ njaboot bu boobaa ñaari góor yuy sëy
dañ naan kon lii mooy seen njaboot, ñaari jigéen ñuy sëy dañ naan lii mooy seen njaboot. nga gis ni kon soppi baat yi, indi baat yu bees, solal ko meneen bu tàwwi ko dafay jeexital ci jëf yi, ba tax am ay réew yoo xam ne léegi xalaat boobu ña ko indi di ko sàmm di ko yaatal di ci liggéey guddeeg bëccëg egg nañ ci foo xam ne ay réew nangu nañ ñaari góor taxaw ne dañuy takkante dañuy dencante, ñu taxaw seede leen nangul leen ko fuñ feeñati ñu xam ne ñii way dencante lañ, ñaari góor donte xam nañ ni njaboot du ca juddoo ba faaw. ñaari jigéen ñu nangul leen ci kanam barab yu gën a kawe cim réew, ñu nangul leen ñu taxaw ni ñoom ñaari way dencante lañ, ca leer na leen ni buñ yemee ci ñoom ñaar kenn ku ne yem ca moroomam rek du yàgg ba njaboot juddoo ca. kon dégg yi nu njaboot ni ko ñenn ñu bëgg a tàwwi waate yaatal ko moo fi indi li ñuy wax li ñuy tuddee borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi. ca buñ demee ba yoon nangu ko, réew yi nangu ko, dañuy daal di génn ñoom ci làqatu léegi dutuñ làqatooti, dañuy daal di ni ñuy fësal seen bopp ni góor ak jigéen ñu dencante ci turu diine di fësale seen bopp, ñëpp nangul leen ko. su ko defee nag loole tamit noonu lay mel. noonu ñu koy defee ci njaboot ni lañ koy defee ci yeneen valeurs yi, ci yeneen baat yi, indi ay baat yu bees jox ko maanaa, wala ay baat nekkoon fi nga yaatal maanaame wala nga xatalaat. yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni du doon lu ñuy xool di ko gis, du doon lu ñuy làmb di ko daj, waaye nag dafa doon loo xamante ni ci jëf yi ak wax yi da ngay xam ni nit ñi seeni gëm-gëm ak seeni xalaatin mi ngi soppeeku. indi alal mi ngi fi woon naka jekk, waaye ci doxiinu jamono ñu fexe ba jox ko gëdd ak valeur boo xamante ni bokkut ak bi ko nit ñi joxoon bu njëkk. mu mujj nekk nattuwaay bi ci jëflante ci diggante nit ñi ko am ñu leen di dawal safa ak marwa, di leen déggal, di leen topp, di leen sibooro, ñuy def lu bari ci lu yoon tere mu di leen jig. ñi ko amul lu ñu def lu mu néew yoon dal ci seen kaw ci ay réew yoo xamante ne xëy na valeuru alal mooy dox foofu. yooyu di ay mbir ñu mën cee joxe ay message yu baree bari yoo xamante ni soppat daf koy daal di am ci biiru askan ci lu aju ci wàllu xalaat yi ak ci wàllu gëm-gëm yi ak yëg-yëg yi. kon aw askan boo fexee ba nañuy xalaatee nga dugal ci sa loxo fexe ba mu soppeeku, la ñu gëmoon nga fexe ba soppi ko, seenu jëflante day soppeeku, seenu jëfiin day soppeeku, seenu waxiin day soppeeku. loolu mënta ñàkk. soppi yooyu nag ngir mu am dafa am ay jéego yoo xamante ni faaw ñu seq ko. su fekkee ne soppi gu ñu jublu la nga xam ne dañoo nos ni ñun mbooloo mii di dund dañoo bëgg feek nangami at barab sàngam lañ jëm, bëgg nañ nangam amu fi ci wàllu matériel, bëgg nañ feek fukki at wala feek juróom fukki at na fi am, nangam amu fi bëgg nañ feek nangami at dana fi am. yu mel noonu am na ay jëflante yu nekk ci biir askan wi yoo xamante ni baaxul ci sunu dund ci bëgg nañ mu jóge fi, bëgg nañ koo soppi. yooyu il faut ñu seq lu bon ñaari jéego. mooy liñ bëgg war naa leer ci suñu bopp, xalaat bi war naa leer nañ, ndax xalaat bu leerul jëf du mën a leer, du mën a wér. bu xalaat bi leeree ba noppi nañ fexe ba ñu ko seq ñëpp mu leer ci ñoom, su ko defee ñu lënkaloo ngir dox jëm ci loolu ab jéego la ci. waaye it laataa ñuy seqi dara benn jéego nañ dellu ci démb li ñu fi bàyyi ak maam yi bàyyiloon lan la, ñu dellu ca jukki ca loo xam ne danañ ko mën a jëfandikoo ci sunu jamono. ndax du ne lépp li fi maam yi bàyyi woon moom lañ mën a jëfandikoo ci jamono jii. waxuñ baax na ak baaxut, waaye mbiru jamono la, mbiru barab la. kon dañuy dellu ci li fi maam yi bàyyi woon ñu di ko tudde ak turaas, ñu xool ca li nga xamante ni ci ay jumtukaay
mënees na koo jëfandikoo ci suñu jamono ñu jëfandikoo ko dolli ci yiñ am ñun. mooy kon faaw ñu dellu ci démb jël fa li ñu mën a jariñ tey door a dox jëm ci fañ jëm ëllëg. loolu ku bëgg a soppi ku nekk ci defoo ko mooy ne kon day mel ne da nga bëgg a tàmbalee ci zéro, mel ne dara nekku fi woon, mel ne ñi la jiitu woon bàyyiwuñ fi dara. ca aw nit fuñ dajaloo fu nekk di fa dund ay soppet dana fa am, danañ fa bàyyi dara, ñi ñëw seen ginnaaw fekk ko fi. soppit yooyu nag day am ci biir askan wi te ñun ñëpp duñ ko yëgandoo jamono bi muy am duñ ko yëg. ni nga xamante ni nit ki buy màgg du ko yëgal boppam, du yëg ni yaram bi mi ngi am ak soppeeku ci jamono bi muy xew. ki dëkk ak moom takkoo ak moom du ko yëg du ko gis. noonu it soppet yi am ci askan wi dañuy jékki-jékki nii rek di ko dund, ndax takkoo gi ñu takkoo ak moom ak ci ni muy amee ci loo xam ne du am ci benn yoon, waaye dafay laaj temps, dafay dem ba nga xamante ni duñ ko yëg. looloo tax gëm-gëm ak xalaat yi ak valeurs yi am solo ciw askan mooy taxawaayu deret ciw yaram. noonu la ko yenn borom xam-xam yi di nuróole. aw askan bu demee ba ay gëm-gëmam, ay xalaatinam, ay valeuram da koo ñàkk wala joxu ko benn solo, mi ngi mel ne koo xamante ni joxut deret solo ciw yaramam. xam nañ ni yaram bu amut deret xam nañ fa muy mujj. deret waxuma la sax ñàkk deret, waaye bu manqué rek dundinu yaram ba soppeeku. deret bu tilimee ci biiru yaram dundinu yaram ba wér-gi yaram bi soppeeku. naka noonu aw askan tamit seeni culture, seeni aada ak seeni cosaan, seeni gëm-gëm bu melut na mu war a mel, seeni jëf du mel ni mu war a mel, seeni wax du mel ni mu war a mel, seen jëflanteeg ñeneen yi it du mel ni mu war a mel, seenu doxin du gaaw du jub. loolu kon war nañ koo xam bu baax. aada yooyu, gëm-gëm yooyu cosaan yi mooy taxawaayu carte d'identité ci askan wi. ni nga xamante ne kenn ku ne ci ñun yor na carte d'identité moroom boppam, fu mu ko génne ñu xam ne kii mooy diw sàngam. mën naa nuroo aw tur ak keneen, waaye du nuroo kooka lépp ci carte d'identité bi. naka noonu aw askanit lu mu nuroo diggante ñaari askan faaw mu am lu leen wuutale. loola di leen wuutale nag moom la ñuy tudde ay culture, ay aada ak cosaan. ci yooyu gëm-gëm yi da ci nekk ak yeneen ak yeneen, muy doon lu ama am solo. ku ko sàggane ci aw askan mooy ni yaa ngi sàggane sa ëllëgu askan, màggin woowu nag ak soppin yooyu ci liñ mën a xool gis ko, làmb ko daj ko, ak ci li nga xam ne diisu ko gis diisu ko daj, waaye danañ gis ay màndarga yu wane ne mi ngi fi, muy ci gëm-gëm yeeg yooyu. ñaari màggin yooyu bu ñu àndut ciw doxiinu askan wi day gëllëgoosi. askan woo xam ne ci wàllu matériel, ci wàllu jumtukaay dafay màggeen wu mucc ayib, waaye ci wàllu xalaatiin, ci wàllu gëstu, ci wàllu gëm-gëm mu des ci ginnaaw lool. askan woowu dafay mujj daanaka day xaru ndax dundam gépp matériel lay nekk, duutu joxati gëdd benn valeur. moom daal lu koy tax a am ma nga ca, yoonam nekkut ca leneen. luy tax mu ñàkk nekku ca, yoonam nekkut ca leneen. ay valeur ak ay nangam ak àq ak ay yooyu yëpp waxu ca, du ca jëm. ëllëg àllaaxiraak yooyu yëpp boole boo ko ci ay bagage. su ko defee kon nit kooku dafay mujj daanaka moo machine rek ñooy yem, jumtukaay rek mooy yem. mooy ne bëgg-bëggam moo koy jëfloo rek, amutul benn valeur. bu fekkee ne safaan bi tamit moo am, nit ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ni gëm yàlla daal mooy nga gëm ko nii rek yàccaaraan di xalaat di teg, waaye doo jëf doo jëmmal. koy it yàlla dalay seetaan, doo sottal dara. moo tax ñaari doxin yooyu war a ànd, war a mel ni mu war a mel. aw askan am ay gëm-gëm, am ay valeur, am ay xalaat yu rafet, ragal yàlla bu fekkee ne ay jullit lañ, di jëf-jëf ju baax, fexe ba am ay man-man ci ngir soppi seeni dundiin, wàññi seeni jafe-jafe. kon lu xalaat yi gën a dund ci bopp yi,
jëf yi gën a mucc ayib ci askan wi, nit ñi seeni jafe-jafe di gën di wàññeeku. lu xalaat yi taxaw daanaka du kenn du jëfandikoo sa xel, waaye sa yëg-yëg rek dafay mujj askan wi dafay mel ne def naa yàccaaral. kon doxiinu askan wi dafay lënkaloo ci anam bu dëgër ci ni askan wi di xalaate, ci ni askan wi di gëme. looloo tax nag yàlla di wax ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. nit ki wala askan wi la mu bëgg, wala duma ko sotti la lenn, duma wàcc di ko defal lenn lu dul dafa tege ci yoon wi, soppi ay xalaateem dox jëm fa, ma jàppandalal ko mu sotti. su loolu amul dama koy bàyyi mu nekk ci lam nekk rek. bu dee ko yàccaaral muy wéy de yàccaaral, te danañ gis ci kanam loolu la mën a jur. mu mel ni kon ci aaya bi sunu borom dafa bëgg ñoo xamal ni cër yi ak xol be xel mi dafa mel ne quartier, ay soldaar lañ. soldaar siy jëfe ndigal mooy cër yi, général biy joxe ndigal mooy xol bi ak xel mi. dafa mel ne yàlla loolu la ñu bëgg a wax. jëf joo gis du nekk xalaata ko jiitu, wala gëm-gëm ak yéene mu door a doon jëf wala mu door a doon wax. kon mboolem ay soldaar lañ. général bi njiit li mooy xol bee xalaat xel mi ak yi nga xam ne ñooy jur ay xalaat ak pas-pas. bu xalaat bi juddoo, gëm-gëm bi juddu, cër yi dañ naan ñokket mel na dañ leen a jox ndigal ñu dem jëfe ji ko. loolu mooy waral jullit bi di toog moom kese cib néeg, heure julli jot kenn du na ko jógal julli, moo naan ñokket jóg julli. ndax soldaar bi ci biir biy jox général biy joxe ndigal jox na ko ndigal, mooy gëm-gëm bi nee na ko waxtu bi jot na te julli war na la. su ko defee cër yi dañ naan ñokket mu dem jàppi ñëw julli, ca kenn du ko wax jógal julli. du ci xaar kenn ku naan ko ci waaw góor wala jërëjëf. ci noonu mu koy defee ci julli ci la koy defee ci anam yu bari. koor gi ñu nekk kenn ku ne ci ñun da ngay gis ñoo xam dañuy woor, kenn du la ca forcé, kenn du la wax lu tax, kenn du la wax waaw góor, ca sàkk woo ko ci lu tax mooy daa am gëm-gëm bu nekk ci yow boo xamante ne bàyyiwu la nga moom sa bopp, bàyyiwut cër yi mu moom boppam. loolu kon doxiinu nit ki doxiinu askan wi dafay aju ci natiiru xalaat bi nekk ci moom ak xeetu gëm-gëm bi nekk ci moom. xol bu gëm yàlla nekk, làmmiñam dana tudd kalimatu tawxiid. xol bu gëmut yàlla, làmmiñ wi yoonam du nekk ci tudd yàlla. naka noonu xol bu gëmut yàlla, cër yi seen yoon du nekk ci julli ak i woor ak i génne asaka ak i dem Màkka ak yooyu. noonu lañ koy toppee ba kii. kon cër yi ñooy soldaar si, xol bee xel mi ñooy chefu quartier bi, ñooy joxe ndigal. cër yu nekk dañuy diglu ndigalul xel meeg xol bi, fu mu leen jëmale ñu jëm fa. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nit am na cër bu nekk ci moom boo xamante ni bu sellee jëf ya sell, wax ya sell. bu sellut jëf ya du sell, wax ja du sell. te mooy xol. mooy entreprise bi nga xamante ni mooy machine bi nga xamante ni mooy produire xalaat yeeg gëm-gëm yeeg yépp. su ko defee cër yi jóg jëmmal ko. loolu nag ci àdduna sii lay amee. kon soppi gi yàlla di wax àdduna sii ko tax a jóg, waaye alaaxira taxut ñuy wax. ndax alaaxira nit amatu fa sañ-sañ, xel amatu fa lu muy xalaat, cër amatu fa lu muy jëf. du barabu jëf waaye barabu fay la. kon aaya bi àdduna moo tax muy wax, waaye alaaxira moom lu fa xew ci coobare yàlla la fa amee, ci bëgg-bëggam moom rek mooy def, mooy dindi foofa. moo tax foofa it ci la ñuy gisee lu wuuteeg doxeenu àdduna, ci la ñuy gisee ay cër yuy seede ni
lañ doon def ci àdduna bu nit naree weddi jëfam ci àdduna tànk ba doxoon yóbbu ko fa mooy wax ni man maa ko doxe woon waxtu sàngam, loxo ba ko defoon mooy wax ni man maa ko defoon ci waxtu sàngam. ci aada ak cosaan ci li ñu xam ci doxinu àdduna loxo du wax, tànk du wax, waaye bu alaaxira ni ko alquran waxe làmmiñ bi doon wax sax dañ koy téye bàyyi ciri ñuy seede. al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. kon aaya bii buy wax àddunaa ko tax a jóg. àdduna kon dafa am aw tërilin, am aw doxin, ku ca tënku gis lam lay jural, ku ci tënku wutit gis lam koy jural. ci loolu danañ ci ñëwaat bés kaname. kon ci ñaari anam yooyu ci la soppet di mën a feeñe, di feeñ ci matériel, ci ay jumtukaay, ci li ñuy xool gis làmbu daj, di feeñ ci luñ dul gis duñ ko daj, waaye dana am ay màndarga yuy tegtale ne mi ngi am, mooy al mazhar al maddi aw wal mazhar al thaqafi al qiimi. soppat yooyu nag di am luñ koy ràññee ay melokaan, muy xasaayis yi. ci loolu mooy sunu tombum ñetteel bi. yan melokaan la soppat di am? soppat boo xam ne nit a koy jublu, waxuma boo xam ne dañuy ànd di dox nii rek, di dund nii rek, bàyyee suñu bopp di tañax-tañax. déedéet, sopp boo xam ne dañ ko programmé. il faut que mu am ay màndarga, ay melokaan. bokk na ci mooy xalaat ba ko lal ci nit lay nekk. nit kooku jéem koo jàllale ci yeneen nit ñi ba mu leer ci seen bopp ni nangam la, ñu jóg ngir jëmmal ko. il faut que kon soppat bi nit ay taxaw ci ginnaawam. ab xalaat mooy nekk cëslaay yi, waaye ci nit lay jaare. ca bala nga koo jëmmal faaw nga xam ko ba noppi. mbooleem kilifa yi soppi seen jamono yépp xalaat bi dafa leer ci seen bopp, ñu fexe ba mu leer ci bopp ñi ànd ak ñoom, ñu ànd dem jëmmali ko. yoonu murit ci xalaat la juddoo, jóge ci kenn nit kooko jàllale ko ci ñeneen, ñu ànd jëmmal ko ba mu jur tey lii mu jur lépp. lislaam bi ci yàlla la jóge doon pas-pas, mu jaarale ko ci nit mu leer ci boppam, nit kooko jàllale ko ci ñeneen mu leer ci seen bopp, ñu ànd jëmmal ko ba lislaam tasaaroo ci àddina bi nii mu mel. noonu la sopp yi am ci àddina bépp di doxe. kon xalaat a koy lal, gëm-gëm a koy lal, mu leer ba noppi, leer ci ñi ci des, ñu ànd jëmmal ko. loolu aw melokaan la ci. beneen bi ci des mooy jubluwaay bi faw mu leer. mënoo ni nañ ànd soppi réew mi ci boo nee loo ci bëgg a soppi doo ko xam. déedéet, la nga bëgg a soppi war naa leer ci sa bopp, nga ne nangam lañ bëgg a soppi. jikko yi nangam lañ ci bëgg a soppi. dundin wi sunu kër yi niñ koy tabaxee niñ koy nangam lañ ci bëgg a soppi. dem bi dikk bi nangam lañ ci bëgg a soppi. il faut que jubluwaay bi leer ci sa bopp. bu leeru ci sa bopp tañaxu rek lay nekk. doxiinu tañaxu nag mën ngaa daj, mën ngaa ñàkk a daj. muy ñaareelu melokaan. kon hadaf bi ak raaya bi faw mu leer ci bopp ñi ko war a def. ñetteelu melokaan bi mooy dafa war a doon lu ñu planifié, maanaam nos ko tënku ko, xam yan jumtukaay lañ war a jëfandikoo, yan jumtukaay yi lañ war a jëfandikoo, bu dee ci alal, bu dee ci yeneen jumtukaay, naka lañ war a nosoo, kan moo war a jiitu, kan moo ci war a topp, hiérarchie ca bañ a bàyyi mbooloo mi kenn ku nekk ñu mu mel ne ay lëg yuñ sànni ci blay, waaye ay nit yuy ànd lay doon, ñu nangoo toppante, am ku jiitu am ñu ci topp, kenn ku ci nekk xam lan mooy wàllam ci liggéey bi, sas yi leer nàññi, kenn ku ne bay aw sasam, tool bi bayu. waaye buñ bàyyee ni tool baa ngi noonu kenn ku ne doxe ca aw kéem, tool bi du gaaw a set. kon faaw ñu nos ko, loolu la ñuy tuddee taxqiq.
nos ko ci anam bu tënku jumtukaay yi ak doxeen bi yépp faw mu leer. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu gisee ne nit ñi dañoo ñàkk yitte pas-pas amatut pasteef amatut mu bëgg ko delloosi ci nit ñi ay jumtukaay lu jëfandikoo ci wàllu yar, ci wàllu jàng ak jàngale, ci wàllu woorloo ay nit, ci wàllu tudd yàlla, ci wàllu jàng alquran ak yeneen ak yeneen, ci wàllu liggéeyloo muñ ñeme coona. ci loolu la leen jaaroo ba nit ñi yu bare bari daan leen defloo di leen bàyyiloo ci wàllu koom-koomu àdduna ñu mujj defatuñ ko muy dara. Pastef dellu siwaat ñu xam ni ñu xam lan mooy seen gëdd, xam fi ñu jëm ba yoonu murid fii mu egsi ci loolu foofu la jaar. mooy ne kon xalaat bi leeroon na ci boppam ba noppi nos na ko, xam na ne mooy njiit li ba noppi mu am ay jëwriñ, xam na ni tamit liggéey bi kenn nit du ko def. bu liggéeyee ci nit ba jàpp ni war naa man liggéey bi mu yabal ko ci beneen barab mu dem yaatali ko foofa. loolu luñ nos la, luñ nos mooy mel noonu. tubaab bi wuuteeg moom ci gisin jàpp ko, liggéey bi mu doon def mu toftal fa ay nit ñu wuutu ko fa moom mu dem. loolu nosin moo koy waral. waaye su fekkee nosu amutoon bu boobaa bu ko tubaab bi tegee loxo rek lépp day daal di taxaw, ndax fekk gut mu tëral mbir yi, fekk gut mu séddale cër yi. boobaa jaxasoo day daal di am, ngëlëmte day daal di am, kenn du topp kenn ndax waxuñ kenn mu topp kenn. kon soppat buy am ciw askan faaw mu nosu. beneen melokaan wi ci des mooy ne soppat boobu ñu bëgg buñ jàpp ne nag buñ jógee jëm ca rek danañ ca egg. mënees na caa egg, mënees na caa ñàkk egg. buñ jàpp ni kenn yàlla daf ñoo garantil ay résultat déedéet. ñun li ñu war mooy ne waruñoo yàccaaral. réew mi ñoo ko bokk, askan wi ñoo ko bokk, war nañ caa bay sunu waar. dana jur njariñ wala du ko jur, la ñu war mooy jéem. waaye su fekkee ne dangaa def ni lii kat su ma ci duggee du ma ci am ndam kon naa ne cell, kon doo jéem mukk. ci feek jéem amul jëf du am. kon bu ko aj ci résultat. mboolem ñi soppi seen jamono ñépp bañ koy tàmbali lu dul ñi nga xam ne xëy na yàlla moo leen ko xamal ci biir ci baatin, waaye amu ci kenn koo xamante ne leeroon na leen ni résultat bañ ci am ca tàmbali ba leeroon na leen, amu ci woon. kon waruñoo xaar ba am ay garantie door a dugg ci liggéey bi, waaye nañ xam ni warteef la. kenn wërta yàccaaral, dangaa war a bokk ci liy soppi askan wi ci anam bu gën nga daal cay soobu ànd caag nañ ca àndal. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñi mu àndaloon liggéey ba liggéey bi egsi fii, ñii mu nekk ci seen loxo ci njiit léegi ñi nekk ci ronam ñépp kenn ku ci nekk am na ci waar, am na ci wàll wu mu ci war a def. ndax liggéey bi wërta yàqoo ci suñ loxo te dañ ko war a jébbale yeneen loxo. lu bon bon nañ ñu ko joxe woon nañ ko joxewaat. lu bon ak dellu ginnaaw bañ cee am. buñ ci mënta yokkit ñu sàmm ko. noonu la aw askan di doxee. loolu nag bul jàpp ni yàqute gi egg na foo xam ne man mënatuma ci dara kon du ma jéem. déedéet, boo jéemul sa morom jéemul, bu yàggee kenn du jéem. bu kenn jéemul jëf du am. bu kenn jéemul jëf du am, bu jëf amul résultat du am. loolu it boo ciy dugg bu ci xalaat ni man kat mag laa, ñaaw naa ci sama bopp njortu, ñaaw naa ci njortu ci sama bopp kon jërut ma koy tàmbali. déedéet, ndax sax boo doonoon ndaw wóoru la ndax sa dund dana ko mate wala déet. bu la leeroon ne sa dund dana ko mate, wóoru la ndax sa kàttan dana ko mate wala déet. moo tax yooyu bu ci kenn sukkandiku. yow daal li la war jot na, nga am fanweeri at ak nga am ñeent fukk nga am juróom fukk, tàmbali liggéey bi ànd caag ña ngi cay àndal. ku ci ak dundam jeex mu bàyyi fa ña ca des, ñooñu wëy. ku ci dundam jeex mu bàyyi fa ña ca des. noonu la àdduna di doxe. bu doonutoon loolu kenn du tàmbali lenn. bu doon ne bala ngaa tàmbali dara am ay garantie, bu boobaa kenn du tàmbali lenn, ndax yàlla joxut garantie kenn ci lenn ci doxinu àdduna wi. da ko tëral defal ko ay règle nos ko
bàyyi nit ñi ñu nekk ci. ñi sottal ñépp dara ci seenu dund dañoo tàmbali door a sottal, ku tàmbaliwut doo sottal. kon yooyu mooy melokaan yi wala xasaayis yi nga xamante ni dana am ci soppi boo gis ci wu askan. soppi boo gis ci wu askan rek yooyu mënu caa ñàkk. xalaat la ca nit a koy incarné, nit a koy yor, xalaat bi leer ci boppam ñu door koo jëmmal. ñaareel ba fañ jëm war naa leer ci seen bopp. ñetteel ba war nañoo nosu xam yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo, kan mooy def lan, kan mooy jiitu, ñan ñoo ciy topp, kuy joxe ndigal, kan mooy jëfe. ñetteel ba résultat nañ jàpp ni war nañoo mën a am ndam, ni ki nga xam ne tamit war nañoo mën a ñàkk egg fañ jëm, waaye li leen war mooy ñu tàmbali. loolu lu sotti ci àdduna looloo ko sottal. kon yooyu bu amee ba noppi nag ñu war a xam kon yan jumtukaay lañ war a jëfandikoo. yooyu mooy melokaanu soppat ci aw askan. léegi nag yan jumtukaay lañ war a jëfandikoo muy aliyaatu taxyir al ijtimaa yi di ñeenteelu tomb bi. boobu it mën nañoo wax ni mën nañ ko tënk ci ñaari jumtukaay. benn bi ci njëkk mooy jumtukaay boo xam ne di su ko mën a làmb daj ko wala ñu di ko xool di ko gis, mooy uslub tarbawi, lu jëm ci wàllu yar, jàngale, yeete, laabire, fàttale ak yu demee noonu. nga xam ne xel mi ngay waxal, xol bi ngay waxal. fexe ba nit ki la mu gëmoon bu dee lu gëmuwut nga fexe ba mu soppi ko gëm lu mat a gëm. bu dee nam doon xalaate moo baaxul, xalaat bi nekkoon ci moom moo baaxul, nga fexe ba leeral ko ba mu xam ne xalaat bi baaxul mu soppi ko. bu ngëm nga soppeekoo, xalaat yi soppeeku, wax yi day soppeeku, jëf yi day soppeeku. loolu it du lu kenn nit di jëf, du jëfi kenn nit rek, waaye jëfi mbooloo lay doon. du jëfi benn saa ci benn jamono rek, waaye dafay laaj waxtu wu gudd sax ñépp ànd ci. loolu nag mooy li nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne moom la lislaam gën a jox yitte, muy uslub tarbawi, wàllu yar nit ñi, jàngal leen, yee leen, wommat leen, fàttali leen, laabire leen, di leen jubbanti ca bañ a yàkkamti. yoon woowu la lislaam jaar, moom la gën a jox yitte. ñi soppi seen jamono yi yépp soppi du am jeexit yu yàgg yépp mënuñoo ñàkk jaar ci yoon wi. looloo tax lislaam bi mu ñëwee baat bi njëkk wàcc ci alquran al karim nekk baatu iqra, jëm ci wàllu xel ak xalaat, wàllu jàng. bàyyi ko nag mu ubbeeku lool, dafa joxe ndigal li rek ni jàngal, daal ne pat ca lañ war a jàng, waxut lan lañ war a jàng. mu mel ne kon daf naan jàngal lépp, ndax bu tuddoon la ñuy war a jàng boo watu lim bi du mat. moo tax yàlla ci xereñam dafa ne rek iqra, jàngal yow doomu aadama, jàngal lépp. waaye nag da koo tënk, looy man di jàng deel ci jiital sa borom. iqra bismi rabbik. looy mën a jàng yow jullit bi bul fàtte yàlla mukk ca la ngay jàng, na nga koy jànge ak na nga koy jëfe. dee ci jiital yàlla foo toll. loolu mooy tax xam-xam am solo, xam-xam mën a jariñe, doon jumtukaay boo xamante ne bi nga koy wut yàlla nga ci jiital, bi nga ko amee ba di ko jëfandikoo it yàlla nga ci jiital. loolu mooy cëru jullit wi. kon yàlla bi mu ñu joxañee rek baat bi njëkk a wàcc ci kaamil bi nekk iqra, loolu mooy ne kon wàccoo na ak ñun, teg nañu ci yoon ba noppi. waaye ci gën a leeral tax mu ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. liggéey bi bu ngeen ko dee yaatalit na ngeen ko ànd ak xereñ, na ngeen ko ànd ak tekk akuk dal akuk rafetal. bu leen xët-xëti, bu leen xëtër-xëtër. loolu lijjantiwut jamono,
ndax bu ko doon lijjanti Firawna danañ fekk Firawna lijjanti jamono ndax ko amoon doole la waaye taxul mu lijjanti jamono waaye sax dafa far alku ci ay doxinam. kon wàllu yar ak jàng ak jàngale laabire fàttale kum nekk sa warteef ku nekk waroo caa xaddi waroo caa tàyyi waroo tamit ni ñàkk yaakaar ci nit ñi ba tax ni duma ko def. jàppal ni rek sa warteef la nga def ci sa kemtulaay kàttan lu la ci yàlla jox ci ay résultat nga xam ni loola la namm lum la ci joxut fekk na yow def nga sa warteef yàlla fay la ci jéem nga doon jéem. ci loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe ni ad diinu an nasiha diine nag mooy lépp buñ ko waxee du julleek woor rek waaye jëflante yeeg sa jëflante sa diggante ak sa borom sa digg ak sa morom sa digg ak li la wër lépp day dugg ci diine lépp diine joo jëpp nag ci wàllu laabire la aju ad diinu an nasiha. loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Màkka def na fa fukki at lum néew néew yoo xamante ni lépp liggéey bi mi ngi jëmoon ci xel yi ak ci xol yi ay aada ki baax ki cosaan ak i gëm-gëm yu mu fa fekk ci yu mat a soppi mu taxaw temm ci soppi ko ca bañ caa yàkkamti. moo tax bu ngeen xoolee diir bi jullit ñi nekk Màkka ay atte yu néew ci ay santaane moo fa wàcc yu néew yi ci des yépp xel yi rek tawaya mooy da doon sensibiliser nit ñi fexe rek ba machine bi xel miy xalaat xel miy liggéey xalaat yi nañ fexe ba xel mi mel ni mu war a mel xol bi nañ fexe ba mel ni mu war a mel ci loolu la liggéey diiru fukki at yoo xam ne daanaka santaane yi sax ñëwul ba xel dal ci ni nit ñi ngi soppeeku santaane yi door a ñëw. moo tax santaane yu bari Madinal Munawwara la ñëwee waaye Makka ak lañ fa daj ci ay coona ci ay bundu xatal ci ay xiifal ci ay boycott kenn du leen may soxna kenn du takk ci ñoom ci ay rey ci ay bundu xatal ak yépp ànd ak loolu lépp dañoo xamoon ni ñoom bokkuñoo ñii fuñ jëm kon waruñoo bokk aw yoon waruñoo bokk ay jumtukaay ñu muñ lépp tegoo lépp xajoo lépp di def seenu liggéey ba yàlla indi soppat ya ca war a am yépp. moo tax Màkka jëfandikoo wuñ fa ngànnaay ci fukki at yi jiitu yépp. ginnaaw bi biñ demee Madinal Munawwara la jëfandikoo ngànnaay door a ñëw ngir ay sabab. Madinal Munawwara tamit bañ fa demee ñañ fa fekkoon ñii fa joox si muy jullit ñi ak xalaat yañ fa indi ak gëm-gëm bañ fa indi mujj na soppi dundi waa Madinal Munawwara ñu soppi barab ba mu bokk ci barab yi gën a baax ci àdduna. Makka fañ daa jaamoo ay xërëm gëm-gëm bi ak xalaat bi ñi yoroon jullit ñi dem ba soppi ko ba julliti àdduna yépp di fa dajale ci ay jaamu yàlla ak aj Màkka ci mbooloo yu bare ci at mu nekk. soppat yooyu bu yàkkamte amoon wala ñàkk a xam yoon wi ngay jaar duñ sottal dara. L'islam génne ci ab roq bu ndox ci gox bu xat di tasaaroo fu ne ci àdduna bi ba egg si Afrique soowu jant egg Asie egg fu nekk ci àdduna bi. looloo tax ñi nga xam ne tamit yàlla tawfiixal na leen ñu xam loolu ci kilifa yu mag yi ñi soppi seen jamono yépp boo ko toppee ci yoon woowu lañ jaar ñu ci bari ci ñoom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it ci yoon woowu la jaar bi mu ñëwee moom it xalaat bi nekk ci moom waaye mu am kilifa dafa topp kilifaam téye xalaat bi fi kilifa gi jógee bam yilif boppam ci la fësal xalaat bi fekk xalaat bi leer na ci moom mu fexe bam leer ci ñim ko bëgg àndal ñu door a sóobu ci liggéey bi bañ ca sóoboo it
mbooleem lu ci mat a tegoo ci ay coono nangu nañ ko, waajaloon nañ ko seen bopp tamit, xamoon nañ ni du yomb, ndax xamoon nañ ni du liggéeyu benn bis, du liggéeyu ñaari bis, waaye liggéeyu diir bu yàgg la nar a doon. te it ay muqaawama dana am, maanaam dana am ñu ko bañ, ca duñ yam ci bañ gi waaye danañ ko xeex. loolu lépp dara bettu leen ci woon, waaye dañ koo tegoo nangoo ko. bu jaree ñu jóge ci barab dem ci beneen barab ñu def ko. loolu moo leen jële Mbàkke Kajoor, nekkoon dëkk bu baayam sosoon, mu jóge fa ngir aar xalaat bi, ñëw fi dëkk bi ay maamam moom muy Mbàkke Bawol, mu ganee fi àdduna. bi mu demee ba liggéey bi nar a sooxewu mu toxu dem sanc feneen Daaru Salaam. bi mu demee ba jàpp ne nar naa sooxewaat mu jóge fa sanc Tuubaa. noonu la ko doon def saa boo xamante ni gis na ay màndarga yuy wane ni bu wéyee ci barab bii mu nekk xalaat bi ak liggéey bi dana sooxewu, dafay aar xalaat bi yóbbu ko ci beneen barab bu mu jàpp ni foofu mooy gën a méngoo. ci noonu la def ba sos dëkk bii ñu nekk di Tuubaa. mu nekkoon ab got àll bu ñuy sàmme ay mala di fi nekk. téeméeri at ginnaawam lu tegal tuuti mu nekk ñaareelu dëkk ci biir Sénégal ci wàllu mbooloo mi fi dëkk, ci wàllu am koom muy dund. kon ci yoroon xalaat bii su loolu nuru woon ni jomb na ci moom wala mënu koo def ba tax mu yàccaaral nanguwut a jéem, li sotti tey lépp du sotti. moo tax it nag ñii fi nekk, ñi yàlla dogal ñu nekk fii fu mu nekk nii, war nañoo jël ci loolu bind. ñu nangoo toppante, nangoo jiitlante, ñu war a jiitu jiite di jël ay dogal seeni responsabilité, ñu war a joxe ndigal di joxe ay ndigal, ñu war a jël ndigal topp ndigal di ko jël di ko topp, ñu war a wax di wax, ñu war a diglu di digloo, ñu wërta wax noppi. loolu nag foofu la mel na ni sooxe gi mi ngi fi bëgg a am, ndax lu xew lu nekk laataa ñi war a wax di wax da nga gis ñi wërta wax di wax. te loolu dafa am ñu muy liggéeyal ñeneen loo xam ne bokkul ci njariñu yoon wi. ñeneen ñi muy liggéeyal mooy ñi nga xam ne liñ bëgg mooy pëccëxoo am, bu kenn yilif kenn, bu kenn digal kenn, bu kenn diglu kenn, na ñëpp yi waxandoo, na ñëpp yi defandoo, na ñëpp yi demandoo. su ko defee jaxasoo am, ña cay potoxloo ca yàq lañ war a yàq, ñay régler seeni affaire. loolu nag du njariñu menn kuréel, rawatina kuréel gii nga xam ne Pastef moo ko lal. delloo si yitte ju kawe muy himma ak Pastef moo taxoon borom taxawal ko. kon la ko taxawaloon buñ ko amatul rek mu dellu fa mu nekkoon. yitte ak Pastef a ko taxawal, bu yitte amatul Pastef amatul, mbir mi day dellu fa mu nekkoon. kon loolu aw yoon la ci taxawal mooy yar ak yare ci soppi aw askan. yoon woowu moo gën a gudd waaye moo ëpp ak mujj. di jàngale, di yar, di laabire, di fàttale, di sàkku xam-xam, nekk royuwaay ci say jëf, ci say wax, loolu ba am jeexit ci nit ñi. yoon wu gudd la nag, du ñépp ko mën a xaar. mu am beneen yoon walla weneen yoon mooy jëfandikoo doole. jëfandikoo doole moom mën naa soppi tey waaye bu fi doole ji jógee mbir ya delluwaat fa mu nekkoon. ndax li bank ay tànk bankul am xel, soppi wut ab gëm-gëm. moo tax mbooleem soppat yi ñenn ñi def ci jaare ko ci jëfandikoo doole, bu fa doole ji jógee rek mbir ya delluwaat fa mu nekkoon. ndax dañ leen a forcer ci ay jëf yoo xamante ni xol bi nanguwu ko, xalaat yi nanguwu ko. waaye doole ji taxaw a tax, ji teew moo tax. kon tànk yi banku ngir doole ji teew, bu fi doole ji jógee nit ñi tàllal seen tànk. moo tax loolu ñi xam ñépp ci yàlla nar leen a tawféexal ñu soppi seenu askan, amu ci kenn ku jëfandikoo yenn doole yi ci li dul lu munta ñàkk waaye du doon cosaan ci liggéey bi.
loolu it jullit rek jegoowu ko waaye ku du jullit tamit mën na koo jëfandikoo lu ñëpp bokk la. boo demee Afrique du Sud Nelson Mandela soppi bi mu soppi aw askanam jëfandikoo wut doole tegoo na ci loo xamante ne xel du ko daj ci ay coono 20 fukki at ak juróom-ñaar nga tëdd ko kaso ñu koy bundu xatal sa njaboot ak ñi ànd ak yow ci xalaat bi ci taxul nga dellu ci ginnaaw ba mujj ñu yor kilifteef gi xam ni faw balaa jàmm am faw ñu ànd ak yow noonu lañ def ba soppeeku am ba yàlla dogalaat mu yilifaat réew mi boole ci gore jiite ko tuuti ak diir daal di dellu ginnaaw wàcc joxe ko tege ko ci ay loxo nga xam ni kon bëgg nguur ak njariñu àdduna taxutoon mu di ko def kon mbir mi du mbiri jullit ak ku du jullit waaye mbiru tërëliin la ak doxin ci àdduna ku ca jaar gis te résultat ku ca jaarut gis leneen looloo tax yàlla di wax yonente bi ne ko soo xatoon xol di fas sa kanam mboolem ñi ànd ak yow ñëpp daañ la fi bàyyi dem walaw kunta fazzan ghaliza al qalbi lam faddu min hawlik daa di ko jox ay joxañ kon nag del ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci lépp loo nar a def di leen jéggal mboolem rëcc-rëcc yi ñuy def cam aju ci sa jëmm di leen jéggalul mboolem rëcc-rëcc yi ñuy def cam aju ci seen borom fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr noonu la njiit di mel day jéggale yi moom di jéggalul yi moomut cam aju ci boromam di waxtaane yiñ bokk ay nit boo ànd ak ñoom ca nawloo leen ci noonu nga liis di ànd ak ñoom boo dee njiit kon aaya bi ni ma ko waxe woon ci ginnaaw àddunaa ko tax a jóg ñu mën cee jëlee nag yu bari ci ay bind te mooy tomb bu mujj bi laataa ñu koy tëj bi ci njëkk mooy ndekete àdduna dafa am tëralin wu ci yàlla wu fi yàlla teg rek woo xam ne ñépp a ko bokk aju ko ci pas-pas li nga gëm nga yàlla ak gëmoo yàlla ñépp a ci bokk mooy ne ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey ñépp a ci bokk looloo tax nga gis ci biir ñi am ñii di nekk ay jullit ñii duñ ko nekk ñii duñ gëm dara doon ay kàccoor te teewul yàlla da leen a wërsëgal tayyal dafay waral ak ñàkk tëralinu àdduna la yàccaaral dafay waral ak ñàkk tëralinu àdduna la ku bëgg a wér da ngay nangoo faju di fegu tëralinu àdduna la yooyu ak yeneen yoo xamante ni yàlla da koo tërale noonu ñépp yam ci aw askan bu bëggee amuk dal nekk ci jàmm ak maandu te dafay am donte askan wi gëmuñ yàlla sax waaye bu maandu amee rek kenn ku ne ñu jox ko cëram lam yayoo yàlla da leen di may jàmm akuk dal ci àdduna ca loolu kilifa yu bari wax nañ ko suñu Mbàkke Buso tamit wax na ko ni am réew mën naa bañ a tënku ci ak gëm yàlla waaye bu fa maandute amee ak dal am fa ak yokkute am fa am réew mën naa woote woo ak gëm yàlla waaye bu maandu amul tooñ tasaaroo kaaraange du fa am jàmm du fa am ak yokkute du fa am ca loolu mooy dëgg ndax noonu la àdduna tëdde dafa am yoo xamante ni yàlla da koo tëral ci aju ko ci pas-pas yooyu ma tudd da caa bokk muy benn luñ ci war a mën a jënde ci ab bind ndax aaya bi yàlla tudd ci benn yoon gëm yàlla inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim amut fenn fu mu fi tudde wàllu gëm yàlla daf ne bu ngeen soppee lii ma soppi leen lii aju ko ci gëm-gëm kon moo taxit aw askan buñ nangoo jàng nangoo góorgóorlu nangoo bennoo nangoo xajoonte nangoo liggéey dañuy daal di nangoo maandu moytu ndiku tooñ dañuy daal di jëm kanam amuk yokkute buñ yàccaaralee fonkuñ xam-xam fonkuñ gëstu bëggante wuñ ci seen biir bennoo wuñ dañuy néew doole yàccaaral dellu ginnaaw ñaareelu bind biñ ci war a jël mooy ni ndekete am na ci yoo xam ne yàlla du ko defal nit ki rek moo koy defal boppam donte yàlla mën na ko mën na lépp waaye du def lépp kon am na yoo xam ne ci loxo doomu aadama la nekk
bu ko doomu aadama bëggee sottal daf koy jéem yàlla jàppandalal ko may ko ci tawfiq mu àntu. soppitu àdduna yii am na ci yoo xamante ni yàlla tegu ko ci jàpp ko ci téewu ko ci loxoom, waaye da ko bàyyi ci loxo doomu aadama yi seetaan leen ci. mboolem li doomu aadama mënut a yor nag moom mu yoral leen ko, doxinu jant beeg weer weeg géej yeeg ngelaw leeg nangam yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama mënu ci dara mu yoral leen ko. yi ci des nag nga xam ne ñoom mën nañ koo soppil seen bopp mu bàyyee leen ko. ci yooyu lay wax nag ni kem lañ ca yor ci ay xalaat ak i gëm-gëm noona ñu cay doxe noonu leen cay fekke. ku yaafus mu bàyyi la ci seg yaafus, kuy góorgóorlu mu jàppale la nga am tawféex yokkute jëm kanam. muy ñaareelu bind. ñetteelu bind bi mooy ci aaya bi am na ñaari soppeet, soppi gi nit kiy def ak soppi gi yàllay def. waaye yàlla dafa jiital soppi gi nit kiy def laataa muy indi soppatik boppam. moo tax day mel ne kon dafay wax ni sama ndimbal ak sama jàppale ak sama tawféex dafay fekk ngeen fasoo ko tege ci yoon wi ma door leen caa fekk. ku ci defut loolu ma bàyyi la ca la nga nekk. soppatik yàlla kon dafa lënkaloog soppik doomu aadama gi. kon dafa mel ne yàlla mooy doomu aadama mooy soppi, mooy jéem a soppi, yàlla mooy sottal. yàlla mooy sottal. jéem gi nag fi mu amee solo mooy ne boo ko jéemee te yàlla tax ngir defar, boo ca amut ndam fii ci àdduna yi tamit danga ci am fay ak yàlla. kon yàlla wan nañu fii nii fii ci àdduna am na ci yoo xam ne moom bu leen ma ci xaar, du ma wàcc di leen ko defal, du ma yónnee ay malaaka ñu leen koy defal, yéen a koy defal seen bopp. ajuma ko nag ci ngeen gëm maa ngeen ñàkk maa gëm, fu ci waay toll rek pas-pasam moo ko fa tollale. loolu nag mooy ci doxeenu àdduna. kon beneen bind biñ ci mën a jële mooy ni ndekete li ñu wax avancement ak taqaddum wa taxalluf ak jëm kanam ak dellu ginnaaw lépp mi ngi aju ci ay xalaat ak xalaatiin laataa muy nekk ay jëf. kon nit ki dafay def ci boppam ni moom ku war a jëm kanam la laataa muy jëfi kuy dox jëm kanam. nit ki dafay am xalaati ku yàccaaral door a jëfi ku yàccaaral. kon jëf yi xalaat yee koy lal. kon avancement développement sous-développement yooyu ñuy wax yépp ay kàddu la yoo xam ne ay xalaat lay doon ci bopp yi laataa muy nekk ay jëf ci biti. yooyu bokk na ci ay bind yuñ mën a jële ci aaye bi muy yu ama am solo yoo xam ne jullit bi war na koo xam ne àdduna yàlla tegu ko ci ak ngëm yàlla kese, waaye da koo nos bàyyi ko ci loxo doomu aadama yi. ku gëm yàlla nag muy ndolleen, waaye sa mbiru àdduna moom mën nga ko lijjanti fii ci sa góorgóorlu bopp. boo gëmoon alaaxira nag doon ca liggéey, bu alaaxira nga gis bonus yi foofa fay ga. bu fekkee ne nag gëmoo woon alaaxira fii rek la taxoon a jóg, foo ca yem mu yem fa. yooyu ay bind la yu néew yuñ ci mën a jële ci lii. kon mbir yépp buñ ko teg ci mbiru pas-pas kese. am na ci nag ay fànn yoo xam ne moom yàlla dafay wax ne ku gëm yàlla ca def lu baax danaa la defal nàngam, waaye bu dee ci doxeenu àdduna nii ci anam bu yaatu moom tegu ko ci loolu. kon ngir tëj dañuy wax ne rek kon soppi aw askan du mbir mu yomb. li ko tax a jafe nag bokk na ci mooy ni la ngay soppi lu ci ëpp da ngay fekk mu sax ci bopp nit ñi, yàgg ca lool, ñu miin ko ba jàpp ni mooy dëgg, ba jàpp ni moo baax ci ñoom. boo ñëwee bëgg koo soppi du gaaw, ndax dafay sax ci xelu nit ñi kenn koo jël mën naa sax ci boppam, waaye boo boolee mbooloo mi li ñuy wax al aqlul jama'i da ngay fekk mu dëgër ci seeni bopp. nga xam ne boo amut fit doo ko ñemee tudd, doo ko ñemee laal. dafay laaj waxtu wu yàgg, mën naa jël sa dund gi yépp, sa dund mën naa jeex ca du sotti mu jàll ci yeneen loxo. dafay laaj waxtu. du mbiru kenn nit, du mbiru ñaari nit, ci du mbiru benn bis, du mbiru ñaari bis. dafay laaj yëg-yëg. soppi googu dafay laaj ñi ko séq ñépp yëg ko, nangu ko, gëm ko, di ca dox.
waaye tamit nañ xam ni soppi di su ko yëkkati mukk lu dul mu am ñeneen ñu jóg ngir xeex ko saa bu baatu soppeeku jógee faaw mu am ñu jóg ñu koy xeex ña koy xeex ni ñu ci ëpp mooy ñi nga xamante ni système bi ni muy doxee fu mu ne da leen a arrangé. Makka bi l'islam di doore ñëw ña ko doon xeex mooy ña amoon xaalis kilifay réew kilifay dëkk ba ñoo ko doon xeex ndax système boobu ñoom la arrangé woon. ñu njëkk a wuy si woote bi ñu ci bari ñu ñàkk lañ woon ndax système bi baaxutoon ci ñoom kon xalaat bi bu bees bi di l'islam dafa jur ci ñoom yaakaar ñu wuy si woote bi. naka noonu système boo bëgg a soppi tamit ña cay dund faaw ñu jóg jéem koo xeex mooy tax fu mu nekk nii léeg-léeg mën ngaa gis kuy wax fu mu nekk nii ci yoon wi naan di wooteel yoon wi ay nit jóge ca làng ga ngir seeni njariñu bopp bëgg a lëndëmal xeli nit ñi ndax dañ ca am intérêt ndax mbooloo mu leen topp wala alal jiñ am wala kàddu ak yu mel noonu ca jàpp nañu bu soppee ko amee mën naa am ñu ñàkk ko wala duutu demee ni mu waroon a demee kon saa bu soppeeku jógee ñu am intérêt ci système boobu ñu bëgg a soppi ñooñu faaw ñu jóg xeex ko ñu ci ëpp nag mooy ñi tey gis seen njariñ ñoom seen njariñul bopp lu teew. jumtukaay yi ñuy jëfandikoo tamit nag mën naa doon jumtukaayu nañ dellu ci li fi maam yi bàyyi woon ca muy dëgg war nañoo dellu ci li fi maam yi bàyyi woon waaye duñ la wax mukk naka lañ cay delloo buñ ca delloo lan lañ fay jël ak lan lañ fay bàyyi duñ la ko wax de dañ koy lëmasal ni la nañ dellu ci li fi mag ñi bàyyi woon nga xam ne kàddu gi ci kaw nii dëgg lay doon waaye duñ la wax naka lañ cay delloo ak buñ ca delloo naka lañ cay jariñoo ndax du ni la fi mag ñi bàyyi woon lépp moom lañ mën a jëfandikoo ci suñ jamono ji ndax yooyu mbiru jamono la mbiru barab la mbiru nit lañ mënoon a jëfandikoo ci seen jamono ci seen jëmm muy lijjanti seen i jafe-jafe amaana ci am na ci yoo xam ne ñun mënatuñ koo jëfandikoo ci suñu jamono loolu du tekki ni baaxutoon ca jamono jooju déedéet waaye jamono ji moo soppeeku jamono ji ko taxoon a jóg moo soppeeku su ko defee nag ñi système bi arrangé ñoom ci loolu la ñuy wax nañ dellu ci li fi mag ñi bàyyi woon nañ def nangam te duñ la wax mukk naka lañ cay delloo ak naka lañ cay jëfandikoo mën nañoo tamit di jëfandikoo ay wax mooy discours ay waxin yoo xamante ni yëg-yëg yi la ñuy jeq yëg-yëgu nit ñi duñ leen puus ci ñu xalaat waaye dañ seen i yëg-yëg dañ naan leen ci misaal sëriñ bi amul moroom muy dëgg sëriñ bi jàmbaar la woon muy dëgg sëriñ bi julli na ci géej gi boole nañ ko gaynde gi nangam ne nii di laal say yëg-yëg ba nga yëg ko waaye duñ la wax mukk sëriñ bi lu ko mayoon lu taxoon mu nekk jàmbaar duñ la wax mukk sëriñ bi lu mu bëggoon ba tax mu nangoo tegoo loolu lépp duñ la wax mukk sëriñ bi ban xalaat la amoon ba tax mu woo mbooloo mi waaye li ñuy wax kay mooy wax joo xam ne wax yi dañ koy sànni nii rek ngir laal yëg-yëgu doomu aadama yi loolu ñi am intérêt ci système bi ci seen intérêt bopp yooyu àndut ak intérêt système bi ñooñu ñooy jóg di ko xeex looloo tax soppi yombul kon ku ko sóobu ku nekk na nga xam ne yooyu yëpp la ci mën a fekk may tëjee nag benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax muy xadis bu ama am solo boo xamante ni dafay wane rek dundinu askan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni li ma yàlla jox ci njub ak ci xam-xam ma ciy woo àdduna bépp mi ngi mel ne taw ci njariñ mi ngi mel ne taw bu bari bu wàcc ci kaw suuf si da nga dem barab am suuf su naan ndox mi màndi gàncax gi sax doomu aadama yi dund ca mala yi dund ci suuf si nga dem ci beneen barab boo xam ne naanut ndox ma waaye da koo téye ci kaw mu taa doomu aadama yi di ci jariñu di ca bay jur gi di ci jariñu nga dem ci ñetteelu barab boo xam ne danaan day wow koŋ ab janj ci misaal du naan ndox du téye ndox mu ne askan wi noonu lañ mel xalaat yu fi ñëw woote bu fi ñëwit noonu lañ koy gàttandoo am na ñoo xamante ne xalaat bi dana leer ci seen bopp jub ñu nangu ko gëm ko jëfe ko jéem nit ñi jëfe ko waaye da nga gis yeneen kuréel yoo xam ne tamit nag duñ ca jariñu ci duñ bëgg kenn jariñu ci ñooñu mooy ñetteelu pàkk bi nga xam ne suuf soo xam ne du jël ndox du ko téye du ko naan gàncax du fa sax du jariñ nit ci lenn
nit ñi tamit ci seen biir loolu da cee am. kon ci gàttal daal aw askan ciw soppeekoom dafay am jamono boo xam ne xalaat bi dafay judd ñu dundal ko gëm ko jëfe ko, beneen jamono ñëw ñu yaatal ko mu génn ruq bi ñu nekkoon dem ci yeneen barab, ñetteelu jamono ñëw bu ñu yàccaaralee tuuti rek ak dellu ginnaaw am, dellu fañ jóge woon mooy dellu ginnaaw. loolu nag ëpp naa sax di def ca loolu it nag yàlla wax na ni jullit ñi te da leen koo dig ni jullit ñi day li feeg ñi ngi gëm yàlla di def lu baax danaa leen jàppandalal ci kaw suuf, lu àdduna jaxasoo man danaa leen aar sàmm leen jàpp may leen tawfiq ci ya'buduuna ni la yushrikuuna bi shay'an wa man kafara ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. kon lu jamono jaxasoo buñ nekkee ay jullit jàpp bu baax ci wéetal yàlla góorgóorlu lu ci def lu baax, yàlla moo ñuy gàttandoog tawfiqam moo ñuy jàppale. waaye nag nañ xam ni am na ci yoo xam ne moom jumtukaay yi ñëpp a ko bokk ci it jafe-jafe yi kenn mënu koo ber di ko régler, waaye dañ koy régler ndoo lépp wala lépp maa si jaxasoo ndoo. maa ngi jégalu bu baax a baax di dellu di yeesal sama cant ci ñu amal jotaay bi, di jégalu ci waxtu wi nga xamante ni cëraloon nañ ko ca jéggee ko ci ay minutes. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Mbacke Niang am na solo lool. waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu kàddu yi lool. jëwee na ñëw nañu nu fawxa seen njort ci ni ñu ko yaakaare woon ci yow. ni nga ko waxe woon lépp leeral nga ko, feeñ na ci kàddu yi ne ab jàngalekat moo doon wax ak mboolem leeral yi nga xam ne boole nga ko ci yépp. kon li nga mujjee rek daanaka tënk na lépp, mooy doomu aadama bi kon ndekete bu fekkee dafa bëgg ak soppeeku faaw rek mu planifié wu pour mën a àgg ca soppeeku googee. bu ñu bëggee mel nenn faaw ñu jëmmal li ñu bëgg lan la. ginnaaw bi nga ñu xamalee ne lan mooy soppeeku, maanaam lan mooy ak soppeeku ak ñan ñooy ñiy soppi, comme ni ko aaya bi waxee inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. nit yàlla du leen soppi lu dul ne ñoom ci seen bopp ñoo soppeeku, lu dul ne ñoom ci seen bopp ñoo soppeeku. maanaam nit ñi bu fekkee ne lu baax dafa nekk ci ñoom fii ak ñi ngi def lu baax, suñ borom mën naa bañ a indi ci ñoom ab safaan. waaye nit ñi bu ab safaan nekkee ci ñoom ñu bëgg a jógee ca safaan ba daal di jëm ca lu baax it faw ñoom ñu jógee ca lu safaanu loolee ñu nekk, ngir yàlla mën leen a fekk si ci liñ jógee ci ab safaan tax mu mën leen fekk si ci lu baax. loolu moom day ni ngeen ko leerale rek, moo tax boroom xam-xam yi ne wax ne mooy qaidatu taqdir, mooy règle bi nga xam ne ay soppeeku ak képp ku bëgg changement rek aaya bi lay doon, ndax dafa tënkuwut, daf ko boyal ci mboolem lépp. yàlla joxe na ci ay exemple ci yeneen aaya yu bare bari. wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma jaa'athu fa inna allaha shadidul iqaab. di ci joxe exemple yu bare. alam tara ila alladina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daaral bawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qaraar. nit ñi moom bu fekkee ne dañoo bëgg a soppi xéewal yi yàlla def ci ñoom rek faw ñoom ci seen bopp bu ñu bëggee yàlla soppi seen situation faw ñoom ci seen bopp ñu soppeeku. nga jox ci exemple yu baree bari ba tëjee ko ci mujjantale gi ci joxe ji ci sëriñ bi comme exemple, ndax boo xoolee téeméer at ci ginnaaw fii ab àllum banding la woon rek boo xam ne genn kilifa moo fi nekkoon moom rek ñëw doon xalaat daal di xalaat ni mu bëgg ne li mu bëgg moom ak ñi mu bëgg ñu nekk fi nan lañ war a mel. ñooñee mu jamonoonteloon bu daan wax naan sama dëkk bii dana fi sàkketoo aw seng, ku leen wanaatoon tey jii lii danañ am ak jaaxle lool ci seen àdduna. dara waralu ko nag lu dul moom xamoon na li mu bëgg, yaroon na ay nit ci wax leen li mu bëgg, andi leen ci environnement boo xam ne ca lañ koy wute, bindal leen ay téere yoo xam ne bu ñu gaggee ci lim leen wax danañ ca mën a dellu pour dellu siwaat
defal leen nag benn système éducatif boo xam ne mën nañ caa jaar muy lu yàgg lu sori loo xam ne ku yàkkamti bokk ci. nga wax ko ne li gën a efficace ëpp ci solo mooy ci wàllu tarbiya lay jaar ca loolu moom dara du ci yàkkamti. moo tax ñu borom xam-xam yi di ko tudde ak tarbiyatul aqliya. tarbiyatul aqliya moom dafa yaatu, njàng ak lépp ci la bokk. doomu aadama bi dañuy wax ne loo gën a jàngal doomu aadama bi xelam di gën di yokk, lu mu gën di réer xelam di gën di wàññeeku. moo tax suñu borom it wax ci beneen aaya ne ci ñeneen ñu mu soppi daan ne dalika bi anna allaha lam yakun mughayiran nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. bu fekkee ne yàlla dafa bëgg ci aw nit ab safaan dafa mel ni da leen di def loo ab safaan. bu yàlla bëggee ci aw nit réussite mu def loo leen luy tax ñu mën a réussir. bu fekkee ne dañoo bëgg suñu dëkk bi bokk ci dëkk yi nga xam ne moom la ñuy imaginer faaw rek ñu soppi ci yu bare bari rawat na ci contexte bii nga ko waxee nga xam ne baat bi képp kuy déglu ay information rek da nga dégg ñuy tudd nizam alami jadid nga xam ne faaw rek mel na ne àdduna bi moom ak soppeeku da ciy am ca loolu nag ba tey dégg nañ ci yoon yi nga xam ne mënees na cee jaar ak ni ñu war a taqti yi ñu war a def ni ñu war a planifier wu nekk doomu aadama kon ba tey bu bëggee dara wurut a jàpp ne lii jomb na ko. da nga dem ci ay réew yoo xam ne boo demee amuñu lenn lu dul ndox, ñoom amatuñ jafe-jafe, kenn du fa xalaatati naan ndox dana fa nangu suuf. lu mel ne li ñuy tuddee ay Pays-Bas yi boo ci demee ñoom fi mu ne seen xel ak seen xam-xam àgg na ci ca ndox ma la ñuy tabax di ca dëkk. waaye ci doomu aadama bi nga xam ne waajagut moom pour dem ba léegi moom mi am suuf sax mi ngi ragal ne ndox dana nangu suuf si mu nekkoon. loolu mooy wane ne nit ku pareegut pour lenn kon doomu aadama bi faw yow ci sa bopp it bu la yàlla faralee bëgg laa jàppale faw yow it nga faral sa bopp ji ma def dara. loolu mbirum àdduna la mu naturel ni nga ko waxee, du mbirum diine moo xam ne dañ naan la lii wala lee. yàlla moo rëddee noonu àdduna wut ay sabab teg ko. bu fekkee doomu aadama bi dafa bëgg a développer, dafa bëgg a àgg fenn ci yàlla yi toujours day wax naan afa man yamsi mukibban ala wajhihi ahda ama yamsi sawiyan ala siratin mustaqim. ab jullit dafa war am vision bu gudd. ab jullit wurul rek di xool addunaam yépp mi ngi ci ron tànkam. dafa war a am gis-gis bu kawe ni nga ko tuddee muy alhimma al aliya maanaam itte ju kawe. fi mu ne nii boo xoolee am na nit ñoo xam ne itte yu suufee la ñu am, wala ñu am itte ju kawe ci safaan. mooy danañ góorgóorlu ba fexee def lu yàllay tere malgré que ni mu jafee ci dëkk bu mel ne dëkk bi. danañ laqatu, danañ sonn ba dugg oto dem fexe ba nëbbutu ba def ko ci seen itte ju suufee. nga gis ñoo xam ne seen i itte yi daanaka weesu wut itte bàyyi ma, mooy tabax kër wut yu dem. waaye itte ju kawe nag mooy ji sëriñ bi doon woote, boo jaaree ci àdduna ba jóge fi ku ñëw xam ne jaaroon nga fi ba pare nga delluwaat sa bopp àjjana ja nga jóge woon. loolu borom itte ju kawe mooy mën a doxe noonu. loolu daal mënees na koo tënk ci yi nga xam ne wax nga ko, ndax suñu borom joxe na ci ay exemple ci yu baree bari ci alxuraan ci ñi nga xam ne dañoo soppeeku rek yàlla soppi nam doon jëflante ak ñoom. laqad kaana li sabain fi masakinihim ayatun jannataan an yaminin wa simal kulu min rizqi rabbikum waskuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun xafuur. waa saba ni leen yàlla joxe woon àdduna bi ñu soppee ci mooy yàlla rek yàlla soppeeku ca nañ jëflante ak ñoom. fi mu ne li ñuy wax lépp naan kañ la ñuy jóge fii, bu ñu delloo ci li ñu sëriñ bi njàngale mi sëriñ bi jàngale woon daan ci yar mag ña, mu nekkoon programme boo xam ne ñëpp dañ ko bokkoon. ku nekk daal di bàyyee sa bopp fa nga jàpp ne moo la fa gën a ëpp xam-xam di ko ca jàppale. bokkandoo li ñu bëgg, bokkandoo ni ñu koy wutee, ba pare jàpp ne kenn ku nekk ca sa moroom wala ca kay ñëw ca lay sottee. diir su gàtt rek dinañ gis ak soppeeku gu rëy gu am ci ñun koo xam ne yaakaaruñu ne woon ne dana gaawee nii. donte nag soppeeku gis nañ ne mi ngi am, ndax ku xool ñaar fukki at ci ginnaaw rek photo yi fii ñu toog wuute na lool ak at yi ñu nekk fii ñu toog. loolu daal mënees na ko tënkee ci li nga xam ne wax na ko. xam naa ne li ñu tënk dafa gën a bari loolu, waaye daal tënk nga ne doomu aadama moom bu bëggee soppeeku moom ci boppam rek soppeeku mën naa nekk. waaye nag ci kaw mu xam ne du moom rek mooy soppi waaye nit ñëpp ay ànd soppi. mu bañ a jàpp it ne tey rek la lépp yi sotti ba tey, waaye na sotti rek donte at lay doon ca kanam. nañu bokk tegandoo ab programme, nañu bokk faaw it ñu bokk lu ñu bëgg a soppi, xam lan lañ bëgg a soppi.
li ñu bëgg a soppi lan la ak nan lañ koy soppee. loolu daal bu amee ñu góorgóorlu ci rek diir su gàtt mën nañoo soppi comme ni ko yàlla waxee ne inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. kon naka noonu it mënees na cee dégge ne bu ñu bëggee situation bi métti bii ñu nekk it ñu jógee ci faw ñu wàññi mooy yàlla gi. musiba yi ñuy wax ak balaa yi ñuy wax ak xat-xat yi ñuy wax ak yépp nag faw ñu gën a wàññi nag wàññi mooy yàlla gi, wàññi désordre gi am ci suñu biir, gën a dellu ci suñu borom, gën a dellu ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, gën a bennoo, gën a yéenante jàmm. loolu bu ñu ko defee rek yàlla dana soppiwaat ni muy doxale ak ñun ñu mën a soppeekuwaat ba delluwaat ci jàmm ji nekkoon depuis démb. ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. damay bañ a gën a guddal di yàq dara ci wax ji ndax dafa leer nañ ci waxe ab jàngalekat. loo ci duggaat rek daal ci am ab ak jaawale. ñi ngi ñaan suñu borom mu sàmmal ñu la wattu xam-xam bi, gën a leeral suñuy dënd bañuy gën a mën a jariñoo ci ñu mel ne yéen. ba tey waa daayira bi ñu ngi leen di xamal ne suba incha allah danañ fi am benn thème boo xam ne as-saytaanu sifaatuhu wa madaaxilu, saytaane ay melokaanam ak ay pexeem. ki koy taxawee mooy Habibullahi Jatara. képp koo xam ne bëgg nga participer wala nga am loo bëgg a leerlu ci sa diine wala lu aju ci yoon wi wala lépp lu aju ci conférence yi ngay dégg fii ci Muxaddamatul Xidma rek mën nga yónnee ci numéro yi jaare ko ci WhatsApp muy 77 678 57 66. ma waxaat ko 77 678 57 66 wala 78 295 24 77. ma waxaat ko 78 295 24 77. wala ba tey beneen numéro yëpp WhatsApp la 77 685 17 55. yii daal suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp ñoo xam ne rek ndax ren ni ngeen ko xamee ci contexte bii ñu nekk tax na ndaje mi luy virtuel lay doon, du nekk loo xam ne rassemblement dina ci mën a nekk. kon fépp fu nit mën a nekk rek di topp jataay bi daanaka rek dañuy dajaloo ba pare tàqali ko, mooy dañuy nekk ci kër gi, nekk ci réseaux sociaux yi, àndandoo di teewlu jataay. kon képp koo xam ne bëgg na jokkoo it mën naa mel ne mi ngi ci jataay bi bu amee lu mu bëgg a leerlu wala lu mu bëgg a laaj wala lu mu bëgg daal xam naa bëgg koo baaxee ba tey mbokk yi yore kuréel gu mel nii, ndax lii murid yépp ko bokk, lu koy baaxal rek la mbooloo mi bëgg. lépp loo xam ne gis nga ne jàpp na ne war naa mën a gën a baaxal mbooloo mi it nga yónnee laaj yooyu ci ndaje yooyu ci njiital sëriñ Xaafiya kon ak sëriñ Abdul Ahad mii fi teew ak mbooleem membre yi. ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Cheikh Mbacke Ñang di jéggulu mbooloo mi doon déggu kàddu yi bu fekkee ne ay rëcc yi làmmiñ nekk na ci ñu bàyyee ko ñi ko doon wax ca xam ne du seenu tayef. bu fekkee ne lu jub nekk na ci nag njàngaleem Sëriñ Tuubaa rek lañ bëggoon a wane. ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al-azim wa samdaj maa. baax na jërëjëf.